Excellency mu ngi ñëw bugga na Gambia benn gaynde la am gaynde googu mooy His Excellency President Adama Barrow Gambia benn gaynde la am Arabi benn gaynde la am lu ci dina ci lu ci dina ci assalamu alaikum musidɓe fulɓe salmini on kadi fulɓe tv ɗo komi musidɗo on kadi Jati Diallo arani on hannde kadi andanogol meeting ɗi président Barrow woni e wadde hayladuru e nder leydi ndi yewtudugol e yimɓe ɓen yewtudugol e remoɓe dargol caɗele maɓɓe dargol kadi golle ɗe woni golle ɗen hono fewdori gonga ɓe noon ɗon andi 2026 kadi ko élection yewtida yimɓe ɓen holla ɓe wonde mais siɓe faala golle moƴƴe ɗe jokki ɗen yo continue haray koɓe buganomo ɗum fof woni e yewteji ɗin hamdoulillahi ɗum koye jaam tan e welo welo Allah ɓeydu jaam e nder leydi ndi hannde noon meeting momin addanta on ko meeting waɗɗo Mamour Fana on meeting noon ko hawti ɗon ko ñamina Dankunkuy ñamina West e ñamina East ɓen hawrituɗo ɗo jokke men tan min addana on meeting o miɗa yetta noon team fulɓe TV fof mi yejjitani Samba Guiladio Mballo ha France jooɗiɗo Gambie fewdo ɗo mo annduɗa kanko tampidi télévision on Allah ɓeydu jaam e nder leydi ndi jokke men daren yewtude hittude ɗe annduɗa yimɓe fottuɓe ɗon ɓe yewti kamɓe e président Barrow Your Excellency be Danila, Nila Jama Nguli, Kabangola Korea Juloga, Nipolis Ban, Your Excellency. Jogle town, jogle town, jogle town, jogle town.
Elhadji Barrow jërëjëf Ñamina alni mbara bake ala baraka comme ni ko baaxoo di def mbadi ngole comme dalta kala nyamen doro commencé dara yani be ko ko din dadina ñu commencé ak ñaan yàlla suñu borom bi ka ala la subhanahu wa ta'ala ko dani am alaaji Serigne Cissé imam alay sallam ci sekili mu ñëw ñaanal mbooloo mi ayna dua jamaay jam alaaji Serigne bismillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين amin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين amin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من كل شيء لا بإذنه يعلم بين أيديهم وخلفهم ولا يأتون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما إلا من يقول هو الله أحد الله الصمد اللهم صل ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد إلا من يقول اللهم صبر بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد إلا من يقول اللهم صبر بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس من الجن والناس اللهم صل على سيدنا محمد وسلم صدق الله مولانا سيدنا بلغ رسول الكريم ونهنا ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين اللهم صل على سيدنا محمد البارئ مال القادر لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق الله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين لله رب العالمين الذي امر amin jërëjëf imam alaaji Serigne Cissé igin bara imam alay Serigne Cissé léegi ñu borom dëkk bi Laay Cissé do sisade alkalo kumani tay Cissé mu ñëw waxtaan bismillah ganisim dëkk ayna sa mo bismillah lu don bismillah la sa do ko no jam alkaali bi mu ne kii wax si turam mooy Moon Mbay Cissé mu ñëw waxtaan ak mbooloo mi bismillah leen si alkalo ko mo bay Cissé wala jam alkalo do yalla bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين abu yama Cissé sedan bay sandal ayalatel dusinya saba نجاوه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته akaba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh نجي نيوم بولو مي يب kabe jamaade ko ما بريزانتي وات سما بوبا رek kam tan si faydande ko de doro ما ngi tudam Mor Mbay akade do mo mor bayladi di dom si Ibu Yama ado bu yama wala ma faadi di wax on behalf of my lovely dad Ablaye Cissé akabe diyam ka faadi do yalla be mo Ablaye Cissé maa ngi nuyu président bi once again your excellency de ko don ko de xam naa ne tay mayewut ko yalla ko wadu ma di molla although lu ma jotoon down pour jaar ci tur yëpp mënut a nekka ko mi ngade no ka to kili ko de te mo because bëggoon naa jaar si kenn ku si nekk si ñenn si kilifa yi jaar seen tur nuyu leen alfa do ni tan no kili kon ton waaye su ma nuyoo président bi rek dana yóbbaale parlement members am yu mu àndat yëpp a ko kam tan ni ngab don kon ton no ala na ñuru be ay de kon ton ne waaye dinaa nuyu profito ma nuyu waale suma boss Omar Cissé di president of the Gambia Transport Union ako ala bon Omar Cissé president Gambia Transport Union sudo na kon ton na xam naa ne mu ngi si mbooloo mi ay no ka do ko no jall waa président Adama Barrow ako your excellency president Adama Barrow ñun waa Ñaamina East ako don ñamina isiko Ñaamina West ñamina wes Ñaamina Dankungu ñamina dalkungu ñun ñëpp kontaan nañ si yow don de sewo di la foto kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax dëgg ako to nya ñun xam nañ ne sa government bii don ngalo ko ni man sa kunda government ni liggéeykat la man sa kunda do bulal le mo sa liggéey ñun ñu ngi koy gis ay la do ko mba de kan ñu ngi koy gis de mba de kan ñu ngi koy dégg de ma moy kan ne waaye nag bari do Adama Barrow ako your excellency Mr President Adama Barrow your excellency president Adama Barrow ñun waa Ñaamina East ako don ñamina isiko yaakaar naa ne
mosaguloo fee teg 6 boo xam ne yow winuloo ko from presidential election ba chairman lépp luñ fi teg yàlla dogal na nga jël ko loolu nag wane ne ne ñun waa Ñaamina toppa nañ la de ñun waa Ñaamina West toppa nañ la de Ñaamina Dankunku toppa nañ la de waaw loolu mooy kaddu yi nga xam ne kaddu mbégte la moo tax ñu ne dinañ la ko jottali waaye num gàtta am neen ay points yoo xam ne dinañ la ko xamal nga yëg métti boo xam ne mu ngi am fii si Ñaamina East Ñaamina West Ñaamina Dankunku number 1 dinañ dugg si health sector bi witin di ñetti Ñaamina yëpp ñu ngi see dunda coono bu méttee parce que tey jii Ñaamina East Ñaamina West Ñaamina Dankunku ñaari health center lañ fi yaakaar mooy health center of Kudang ak health center bu Ñaamina Dankunku te dëgg xam nañ ne yooyu is not up to standard moo tax ñu ngi ooj si yow nga dimbale ñu si health sector bi soo ñu mënoon a dimbale ñu am a standard hospital boo xam ne ñetti Ñaamina yi ñoo koy bokka di nga wàccoo ak ñun si wàllu health loolu nag maa ngi ko yóbbante docteur Samate pour mu jàppale ñu si parce que moom leen xam ne moo yore wàllu wérgu yaram bi ma gàttal foofu rek point suñ si waroon a wax bëri na waaye time bi duñu ko may waaye His Excellency président Adama Barrow yaakaar naa ne ñun ñu fi toog yëpp xam nañ yow fan la sa mbir tollu si liggéey yoon parce que tey suñ dëkkandoor yi soo demee Jaaxa nga dem Saalum nga dem Kiyang fan yii rek xam ne yaa ngi doon ubbi ji Hakaland road bi gis nañ yow sa nguur nu mu toll si yoon Olof Njaay nag dafay wax ne xalangu tajut suuf waaye nag ñun ñetti Ñaamina yëpp bëgg nañ nga xalangul ñi parce que ñun yow lañ bëgg parce que tey soo jógee ko from Dalaba nga dem ba Sanci Alaaji su yàlla ji tawee amul kenn benn dëkk bu fi nekk boo xam ne dunduloo coono si wàllu yoon te gannaaw ñun yow leen yaakaar yàlla jox la réew mi nga jiite ko ba loo fi laaj ñu jox la ko bugga nañ nga dimbale ñu si loolu bugga nañ ñu nga taxaw si bu baax a baax électricité bi boobu dama la point His Excellency Mr Adama Barrow yow direct nga dimbale ñu si courant bi xam nga ku xiif dafa yàkkamti raxasul lii moo ñu dal parce que tey gis nañ ne dëkk yu bari pool yi dugg na waya yi dugg na waaye lampa yi tàkkagul te su ma fàttali ko bu mu fee mujj promission nga ñu ne 2025 seen lampa yi dina taal ñu ngi si end of 2025 de waaye expect nañ ne balaa 2025 di jeex su courant bi tàkku dit early 2026 yaakaar nañ ne courant bi dina taal loolu moom suñ coono la suñ buga la moo tax ñu àggee la ko ñetteel ba ñu ngee ñëw buga ne ngeen dimbale ñu si wàllu agriculture bi waaw ñu ngee yóbbante loolu docteur Sabally moom bi nga xam ne moom la yàlla dénk wàllu agriculture buga neen mu dimbale ñu bu baax a baax si suñ coopérative yi parce que tey baykat bi wàcc mu war a jëli xaalisam mu see daj yenn coono yi His Excellency Adama Barrow gëm naa ne doo teg sa askan coono te gëm naa ne di ngeen si liggéey loolu moom lu ñu yaakaar la waaw am nañ si yaakaar bu baax a baax te si wàllu coopérative bi tey
yooni tey suñ jolee jëlee fii gerte yóbbu ko mu jógee mu dem Kudang Maayo sometimes dañ si dee am coono yu méttee métti coono yooyu nag yaakaar naa di ngeen ko saafara parce que yàqule yu si dee am si government la jëm parce que oto dina eb fii ba 10 dem Kudang Maayo daanu si yoon bi te loolu alali nguur la gëm naa ne du ngeen ko seetaan am nañ yaakaar bu baax ne da ngeen si dox si school bi am na ay problème yoo xam ne ñu ngi koy dund wax dëgg ne yàlla bu ko ne ñu dimbale leen si seen scooters yi manqué woon nañ si bañ am ay scooters waaye gis nañ ne scooters yi manqué na bu ko ne ñu ngeen dimbale ñu ba nga xam ne ni classroom yi dinañ ko yokka parce que grade 9 lañ am bu ko neñ mu aga 12 ak ndox bool ñu ngi koy sàkku ñu ne si minister of education ñu taxaw si loolu dimbale ñu si xam nañ ne luñ bëggoon a wax yaatu na waaye time bi mayut ñu ko bëri na luñ bëggoon a wax jigéen ñi tamit am na ay yóbbante yu bëri yuñ def waaye dinañ leen oo ñu ne si luñ moo informe ñoom suñ ñëwee ñu waxal ko seen boppa waaye ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax suñ papa Abdoulaye Cissé ak ñim àndat si gannaawam waaye nag grâce thank you suma maam Ali Yama Cissé moom mi nga xam ne liggéey bu mu liggéey tey si bés bi gouverneur umpalewut ko député gouverneur umpalewut ko kenn umpalewut ko si réew mi waaw kontaan nañ bu baax a baax suma maam Aji Kura gërëm nañ la sant nañ la thank you very much ñu ngi jégalu bu baax a baax Mor Mbaye de fu muy màggee dina neex jërë ngeen jëf. Mor Mbaye de abaraka. waaw fi mu nekk nii nag ki nga xam ne dañoo oo. mooy kiy wax si turi Ñaamina Dankunku Gañaado Jallow. bismillahi rahmani rahim. yo mino salmina ciifji Ñaamina Dankunku fof Ñaamina West Ñaamina akaɓe Ñaamina sabol be gonɗonna salmina alkaliji ɗi fof nde alkalol fana gonɗonna mino salmina gouverneur délégation makko gouverneur ala député i Ñaaminaji kala garɗo ɗo mino ma salmina Ñaamina sabol momoɗi nana jam be gonɗonna debbo e gorko debbo ko ke mino salmina yo excellency yo excellence mbiye ha yo délégation ma mo gimmoɗa o kombo garɗa délégation men mboɗo combat nana jam mino salmina e ligge ma moƴƴe ɗe mbaɗɗa ɗe e nder Ñaamina nde gonɗon ɗe ɗo ko kelde balɓel ke Ñaamina kana ɗo ko haala ka fayda ka heewa apa bogo moɗo siyana jam baake ɗo ko simminingol ma tan ka ako ke kala mo tandi doron koko hunde haalande haalda ɓurɗe mbiyerto ko ɗum tan rewdete ɗo ako wona ka kacca jam kana probléme Ñaamina o fof hannde akonna probléme ko kulle ɗi laaɓi tan kono ñir sila kolti doron Sinthiou alaji walaji Ñaamina Thioya Ñaamina Thioya Saare Malikunda Saare Malikunda Dungal Thioya Kum Dalaba Kum Dalaba Saare ani Dalaba Saare kono excellency akon yo excellency minen ma jarnano beti kon ɓe jumbara la bat kana ka a ligganimama min kadi yo ɗo koke ñere neɗɗo noon si ligganimama woɗum nayi ɗo koke jarnoon isa jumbara pour komin kala ko liggiɗa ɗon koye kokoɗin ɗo ko jam ko laawol tan woni probléme amen ako sila koda mon ne ko si yawti laawol ngol nama kella sila koda kulle rewɓe ɓe ako musolla fannala gadinaji ɗi nani puɗɗa ila gadinol fanaɗo waɗi cee keɓɗe gadinaji ako si aɗe ɗon e gadinol soɗo waɗi ceeɗe ganduɗa ɗe keɓani gadinaji ɗon man gadinol soɗo kulle ndema to ako senola funda kulle yimɓe ɓe remoɓe ɓe ako sénégal ɗo waɗi ɓe ganduɗa ɓe ngala matériel ji ɗon man jorogol soɗo engrais nde ara e waktu mayre la engrais fana manna waɗola tetande seeɗi aɗa damakuya tawa ɗo jimmiɗa kala jiɗɗa nde heɓ kala sodande e Gambia ila fitala san dawda iba sanna Gambia kon place o place sa sanno de kono minen matoɗi bari mi dalila an yo ministre ma agriculture dena ministre of agriculture kono gadda tracteur ji mi traji ɗon tadi kono wona yimɓe fof mba heɓ tracteur moɓe de traji ɗo soɗno kono minen tori goloji e curuwareji gari ɗo noko parti faɗa folo adde e sekko jiye yanade sekkol ɗo jogiɓe ɓe kaali cooda nimme koɗo soɗo asa ɓe keɓani ɓe kaali ñamle nimme koɗo soɗo e ɗon kana ndi leydi amen ɗi ɗo ne say ɗo goto koɓe kala jam Ñaamina Dankunku Ñaamina Dankunku
keno ga e jeego ke sade mo ani lu woro ko sade mo ani woro ko cha ke jeego ngoni kebani courant ako sade woro wala ma courant so kono denne ko bari no wadi arbe don de balle ako fawa ni lu denne minen to nyaagol de kebal min mi yagal me jigita ko hono mbaso dola ko to jigita o sade o fran ba so dola ma toli danila ɗumani mitaji amen ɗi ako binno bi lumola mitaji ɗi poli mitaji gaɗaɗi je ta melna do so nen nana ga moyle a woɓɓe ɓe mbiya dol ka fo ko ga si mitaji ɗi goɗɗi naweti aɗa dulaji goɗɗi ko maɓe guyta mitaji ɗi ako ni mita do bla do ka suñale minen ma toɗi ɗinnata ɗi guytaka be danne ko mital dal tala minen nana ko guyde ga mole be keda tala min ganda si kono si wona noon malo ɗo fayda giɗi ɗo ɗo lef ako melon dal fayda ko kunnuɗo haalaka ako dia lawo ko mo bande nayi ɗo ndi leydi ñamina ako ñamina ni banko tan dia ko leydi aynakoɓe ako kandal la banko le ceeɗeɓe keɓi ndiyam ɗan ɗe jarata yimɓeɓe ako e banko bla do so de mi ade ma jikko ma so do kono nayi jiɗi ngala ɗo ɗi jarata ako bari ni sol man min dula so kana sa laaɗi ɗo ako bari o te dibe ɗo si jaari acca selle poti ni sama sita ako ni sama sita a yiyat nayi jiɗi seeɗi kala nagge soppe hen ako kajele mo he nder guese he kunkol kono ta ko ɗi keɓani ndiyam ka wade man jila so do ta kana sini ndewani guese he haɗi jotto e nder ceeyeta haɗi keɓata ndiyam adni tudda sa do ko minen joli boolaji ɗon a waɗi ayine ne lafta ko hore pour ni so kono ɗi manki baro fana manke dale sa laaɗi minen ñamina dankungu yaji do ñamna dan kunko hay go hollo nagge yari ala toon ani ja ni si bin dula kinen tije mi haalno ɗum manka mankunda aya ko ma kama kunda UNDS no boolaji ɗiɗi e jeeyi ñamna dangu jamanu jawara ako wa jabo jamano e bolo tunu ñamna dan ko kanja ɗum woni jakoto aro jagodo he boɗo wiite nema paate ani ndema pade yo ɗo wiite jamara ani jamara kono ɗin jakkinoma ako bari wol tiñadale kono gayɗe ɗeɗen ko générateur oji ɗi jakki e tankiji ɗi ako jede to ni tan ko wala tiñada minen cohlinne mi mbaɗaneɗi maintenance ɗin gontano ɗi gonnoni tawi wote to maintenant e maintenant je ɗin koye ladde mboni ko be wulore kono a yiyan nayji ɗi mbawa toon won sai ni so tarano je kono ha laabi amen ɗi ako bari bi meslo minen gandi a liggotoɗi yalo be ba do ko kono ha fa yo excellency bari ba ko excellency ha fa minen maccirutaɗi laabi an sa en ɓe kala mo tan ɗi ñisilola ako hani binde kala sincu alaji coya ko sinjolaji joya jola ko sarde samban sara demba samba coya dalaba joya dala ba ko are anis dala ba sara minen ma toɗi be dani minen jiiɗi o 2026 a mbaɗana amen ko kala o silo de la wasalam ala baraka wa salam gañaɗo abaraka bake gañaɗo jërëjëf bu baax léegi nag ki mooy Fatou Sow aka kana men kumande wala Fatou Sow mu ñëw waxtaan si turi jigéen ñi ay la kacca musul la fana Fatou Sow bismillah Fatou Sow bismillah su Fatou Sow pare kono na ba follow la section president Adama Barrow Yeah, with the entire ministry's executive. ani ministre en executive ko be siloga ñu ngi nuyu député yu nekk si too bi yëpp. député men be fana la ci be kon dom waaw ñu ngi sant président di ko gërëm le président jey la ka tentu si liggéey bi mu fi jot a def. ada do ko kendo men ke kan jan parce que dégg neen gaadi yi bari yim dugal ñaamina na moy gaadi jamal lu di ñamina yu nga xëy den war a ànd ak tali. o vraiment ci lolu ñent tala ñora gis nañ ne tay dooranguñ leen nag. nga dina koy mo manol dati folo waaye xam nañ ne bokk na si lu gaay def programme ba pare. nga lolu ko le fere la mo ko ne foka pare ñu ngi gis nañ ne itamit it nga jële fanan ko am na yeneen yu nga xam ne ni bokk na si lu nga xam ne président bi def na ko fii. nga je ku doon la ko président yi ki jam lu mel ni koreen bi nga xam ne tàmbali neen ko waaye nag eegaangu te dëkk yi gën a bëri si ñaamina is ñoom amuñ. wala courant di président ya dati sa jaman de ñamina jey ma waaw ñu ngi koo sant si liggéey boobu noonu. di jeylo do gol kan waaw di ko xamal nag kay tan di la ko am na yeneen jafe-jafe yu ñoo dunda yu uute gi nii. e ko ya ko do balu kan men ni makke kiriki because bi njëkk anu folo am nañ problème yi yoon li gën a bëri si ñaamina suma waxandoori wax nañ ko. ko ya ko musila ko le fol kuma la folo ya fole waaye man li ma gën a concerne mooy ako bare même mo tala sulo fam suñ dem ak dikk ak North Bank akon do len ni not banque mo depuis biñ amee nguur ak tey kabina ma sa kunda so da ni bi ma mosu ñoo am féeri bu bees bu nekk Kawur wala Kuntawur. ne ma feri kendo so do kawu wala kunda wu suñ terminal bi foofu akon na terminal o die si nawet jotee
ni sama sita pour nga jaala kawur problème la yote kada kawur ko ya ko amuñ fa benn terminal matamina kende tije ñu ngi koy joytu président bo wosi la président may mu xam ne suñ dem ak dikk si note bank bi inshallah ko da tani nani no ban fanara lu jafe la akore ya ko bi soo fa amee programme moo xam bu bànneex la wala naxar ye programme mo so be me ala ko kore ya ko wala ni dia da ngay jaari jaara sooma wala nga jaari makaati kada ni makati dal wala tani jara so mana ñu laa yëgal ne la loolu sonal nañu lool bay dalo mo kore ya ko bi fanani gannaaw bi loolu passé wori ko la ñu ngi laa yëgal ne la bay tan le ko suñ dalasi bi di Gambien dalasi on na Gambia dala ci ko do bokk na lu ñu sonal ñun ñuy dem di jëndee ka dikk won do be tan la kam patam le because yeneen xaalis yi akatu corridor all the time ñu ngi gën a éeg rek wato ko do be Sénégal do dalasi bi mu ngi gën a daanu rek ko dala so be di kam tànk nag lii mu ngi am baaw ni ndumbe Sénégal ñun ñuy dem ak a dikk di jënd don be dula la be tan na ah dineen soona de wala duñ mun a jaay lu yomb de ko la ko so dala ba te fi no la ay ko ay soria te ñun buñ sañoon ba ni do la tanu lépp lu ñoo jaay do be fen di fiir la dafa yomba adasi dia waaye tey boo soppee sa xaalis dem ba bi ni la ko do farita balaa ngaa ñëw fekk mu teg 25 dalasi yani kana sa dala si mari lu kam de loolu borom du mun a jaay lu yomba ko ka julol badande fiiro do le loolu tamit ñu ngi la koo saaku ko be wosile su ñëwee si bunti éducation bi inda karam la fanna ñu ngi laa ñaan yow his excellence yow président bi dama mo président xale yi nga xëy dañoo dem cloche ñu jeexal grade 12 war a dem si cloche bi ay doomi baadoola ñu si gën a bari xaalis biñ dee laaj léegoo léeg sa yaay du ko am wala sa baay du ko am loolu tax na ñu bari mënuñoo continuer seen njàng so ñu ngi laa ñaan ak ministre bi amee wàllu njàng mi ah ñu gën koo oyofal suñ ko mënta def free it ñu gën koo oyofal ba xale yi mën a jàng gannaaw bi loolu passé si affaire yi seko yi la ñoo wax because ñin bañuñ mobile money waaye mobile money luñ bugg a mooy soo defee xaalis suñ mobile bi leen am easy access pour ñu mën a am withdrawal waaye dëkk si dëkk bi jaay si dëkk bi ñu ne la xaalis bi jaara sooma nga koo jëlee wala ñu ne base nga koo jëlee wala ñu ne Banjul nga koo jëlee ñu ngi leen ñoo ñaan dem dugal ngeen mobile money ah na agency bari nga xam ne foo taxaw mën a jot sa xaalis lii bokk na si lu sonal baykat yi gannaaw bi loolu passé engrais bi bugga neen muy ñëw waxtu muy teel a ñëw balaa yàlla jee taw mboq bokk na si lu nga xam ne bu teel am engrais rek mun na see doxee yàqu léegoo léegi nga ci sa mboq mu tàmbale sax nga war ko engrais di xaar engrais bi agsi ñu ngi leen ñoo ñaan ngeen teel ñu ko aussi te ngeen wàññi ñi prix bi si nekkee mun naa nekk gannaaw bi loolu passé si ñaamina si Mahmoud Fana dëkk bu mag la suñ jigéen ñi bu ñoo am doom den de soona lool léegoo léegi nga bugga la ñoo yóbbu lopitaan doo am moto so ñu ngi laa ñaan yàgg sa ministry of health ay say mini clinique sax bugga neen ngeen dimbale ñu ko Mahmoud Fana ak dem waaye si lopitaan bu mag bi lu mel ni ambulance suñ jigéen ñuy loru si wàllu amam doom bari na waaw ah loolu it ñu ngi la koo ñaan ba tey ñu ngee fàttali nguur gi ne amoon neen meeting Paate Sam ñit ñu ngi fa woon da ngeen ñu waxoon ne ñu opposition député ngeen am moo tax lu bari ak si wut fii loolu tax lu bari si ñaamina ñëpp wëlbatiku tànnal président jox leen tànnal député jox leen tànnal chairman jox leen tànnal kansulo jox leen kon ñu ngi leen ñoo fàttali ne leen li ngeen ñu waxoon de niti ñaamina defal nañ leen ko kon nag si développement ñëwee
ñëwee ñu ngi leen ñoo ñaan ngir yàlla buñ si des gannaaw te Ñaamina nag bokk na si tund yi gën a des gannaaw si Gambia 70 years of independence ba tey mënuñoo am lopitaan bu mag bu nga xam mun naa admit nit pour opérer kon ba tey ñu ngi appeler si président rek waaw di ko sant di ko gërëm ne lii wareef la si moom loi moo ko ko may constitutional right pour mu def wër baykat yëpp asalaamualeykum wa rahmatullah Alaaji Samba Mbay la Mahmoud Fana fii di si Thiamane jërëjëf Alaaji Samba Mbay Alaaji Samba Mbay fi mu nekk dinañ ki nga xam ne mooy Lady Councilor Oumi Cissé mu ñëw waxtaan ak jigéen ñi. Lady Councilor Cissé na ni mu Lady Oumi Cissé Oumi Cissé Lady Councilor Oumi Cissé Lady Councilor Oumi Cissé ndax mu ngi fi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin après Cheikh Mbaye yàlla tentu si ñaar sama maa ngi nuyu waa Mahmoud Fana Mahmoud Fana ngolo mbalo konton na di nuyu alkaali Mahmoud Fana alkaalo konton na Mahmoud Fana di nuyu imaamu Mahmoud Fana Mahmoud Fana ba konton na di nuyu Aji Kura Cissé di gis taxawaayam si Mahmoud Fana Aji Kura Cissé loolu la nga jële Mahmoud Fana di am kontaan te mbégte bu baax si waa Mahmoud Fana sewo ku baax na Mahmoud Fana ko la ko di nuyu excellence Adama Barrow ak cabinet bu mu àndat yo excellence président Adama Barrow ni la cabinet ministériel di nuyu sama bokki la di councilor si ba di Lady Councilor ngal konton di nuyu sama ministre Fatou Kinte ministre Fatou Kinte di nuyu sama officer janda yi fi toog yëpp akana official men mi jambe konton sama ciya pasinte anti ramata jugo ala ciya pasinte anti ramata jugo ku soppu NPP la men la NPP di xam ne la di councilor yaa ngi si gannaawam tey fii ba suba kay tan la Lady Councilor be ko ma di fa sama di gërëm excellence Adama Barrow si liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy liggéey Gambie yo excellence be do ko ken do men na Gambie borom be jeela la ngeen ndax gis nañ yoon yi ma siro jele gis nañ hôpital yi dégg nañ jumaa yi ambulance yi waxi noppi ban excellence yi ñu ngi lay sant di la gërëm si liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey Gambie ndax am nga jàmm sa réew mi am na jàmm waaye bu loolu passé maa ngi waxee si turu jigéen ñi si excellence Adama Barrow ñun jigéen ñi Ñaamina de yàkkamti nañ de te xiif nañ itam bëgg nañ ku ñu wax ne raxasul ñëw yoor ndax tey fépp foo xam ne woote nañ fa jigéen ñi duñ fi des gannaaw ndax tey boo seetloo mbooloo mi mosoo dee fi ëpp bon excellence Adama Barrow gestu atal jigéen ñi Gambia bu baax yaa ngi liggéey bu rafet man la di councilor ma ne bëgg naa ni nga dooleelee imaam yi ak alkaali yi nga boole si yaayi compagnie ndax yaayi compagnie am nañ baat am kàddu am mbooloo si seen dëkk ndax bépp politicien boo xam ne yaa ngi dugg si dëkk da nga gis alkaali ba ak yaay compagnie ndax ñoo yore mbooloo mi yore kàddu gi bon nañ dooleel yaay compagnie bu loolu passé jigéen ñi liggéey rek moo leen tax a jóg Adama Barrow dafa wax nañ dem liggéey bëgg nañ nga indil ñu gaadin yoo xam ne dinañ bay noor bay nawet di sa jëriñoo ma doolee sama sant si Adama Barrow ba léegi dooleel bu nga xam ne mu ngi ko dooleel ndawi Ñaamina ndawi Gambia gis nañ ko ndax ñi nga xam ne seen school dafa yàqu wala seen waajur yi dañ gaañu dooleel na leen sant nañ ko si gërëm nañ ko si am na tur yu ma war a wax fii nag il faut ma wax ko dañ fi am gaynde NPP yoo xam ne fii ñu ngi si doomi Ñaamina yu demee ni Souleymane Diagne Sirif Sawane suñu honorable ñu ngi leen a sant di leen gërëm ak suñ gofana bu baax bi ubbil nañu bunt yi jàkkaarleeg jigéen ñi di liggéey Ñaamina liggéey bu rafet moom gofana Makati ak député bi sant nañ la gërëm nañ la si liggéey bu nga xam ne yaa ngi koy liggéey Gambie waaye excellence Adama Barrow bëgg nañ balaa 2026 yooni Ñaamina yi na ñuul de ndax yooni
Ñaamina yii daf ñuy ñor ndax ñun waa Ñaamina dañ bëgg Adama Barrow safoo Adama Barrow lépp loo xam ne woote na sa duñ ci des gannaaw ndax tey woo seetloo ñun waa Ñaamina lépp luñ ñu mos a andil bay nañ waar ba mu sotti kon bëgg naa balaa 2026 na lamp yi tàkk na yoon yi ñuul te excellence yi Adama Barrow bul tiit bul ragal jigéen ñi Gambia ñu ci sa kanam la di kansulo yi takkaayu neen ndaw yi takkaayu neen yuut si ñëpp ñu ci sa gannaaw sant nañ la gërëm nañ la am nga jàmm sa réew mi am na jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf kansulo Oumi Ceesay fi mu nekk nag dinañ oo ki nga xam ne mooy Mahmoud Ceesay dina wax si wàlli ndaw yi. Mahmoud Ceesay bisimilah. ana Mahmoud. ok asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu mbokki Ñaamina yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulah bari Ñaamina góor de kontaan na. maa ngi nuyu ministre yi ak député yi ak ñi nga xamante ne ni chef yi fi teew ak alkaali yi yëpp maa leen di nuyu. surtout may nuyu suma youth coordinators ak youth si Ñaamina ak Ñaamina Upper Saloum Upper Lower Fuladu yëpp maa ngi leen di nuyu. di ñëw di waxtaan ak li nga xamante ne ni ñoo ko bokk muy réew mi. li nga xam ne bokk nañ ko nag mu ngi doon ñun ay politiciens lañ. waaye tey fii si Ñaamina fii lañ toog. waaye lépp loo xam ne Ñaamina jooy na ko war nañ koo ñëw wax ko si plateforme bi pour nit ñi xam ko. luy suñ problème nag li gën a ëpp doole mooy yoon. mooy yoon bi nga xam ne mu ngi béy ko suñ ci Alaaji Aliou. ñëw Pathé Ñaamina ñëw Mbayeen. baye ko Mbayeen ñëw Mamoud Fana dem Pathé Ndiol dem jëriñ yoon boobu suñ problème la. ak yoon bi nga xamante ne mooy nekk Kudang dépôt bi. dépôt Kudang. boobu suñ problème la ndax. Lasia am na benn moto bu fa daanu sax foofu noonu ngir bon. parce que gerte la eb. biñ bayee ko foofu. am na yoon boo xamante ne mu ngi bayee ko dëkk bi nga xamante ne ni moom la ñu wax Missirah Kudang Missirah Tobène dem Kaolack. ñu ngi koy jooy. ñu ngi jooy tamit beneen yoon boo xam ne mu ngi bayee ko Ñaamina jaar départ dem jaar Kéri Birane. dem Jeris dem Pakkaan dem Amdalaay Bantanto ñëw nga wax suñ problème la biñ fa bayee ko ñu ñëw waxtaan si wàllu wér-gu-yaram last year wax naa ko fii dama yaakaar ne politicien balaa ngaa dem politicien dafa fekk am nga wér-gu-yaram si gannaaw ndax jamono bi ñu toll nii boo seetloo président Barrow dëkk yu bëri indi na fa ambulance. waaye fi mu nekk nii fajukaay bi suñ problème la. ndax Kudang. man moto laay yor. dama dee dem guddi. nga dem foofu. pour nga am docteur problème la. bugg nañ président Barrow. mu dimbali ñu si docteur. ndax jamono biñ toll nii. sa jabar tëdd si lal. ñu ut docteur yi góor boo xam ne day tiim sa jabar loolu moom dafa ñaaw trop. nañu indil ay noos si jigéen. nañu indil ay noos si jigéen. fii si Ñaamina East. parce que Ñaamina East. dafa nekk foo xam ne nii. si centre la nekk. lopitaan bi mën nañu ko liggéey mu mel ni Bansang. looy rifa Bansang mën nga ko rifa foofu. donc ko mën na faa rifa. naana mën na faa rifa. jaxali mën na faa rifa. kon nañu jàppale foofu. biñ bàyyi ko foofu. ñu ngi gërëm ministre agriculture. sa liggéey rafet na. engrais bi baax na.
mboq am na dugub am na dis yàlla kenn du ko jooy waaye luy suñ problème bi mooy ni ñu ko jëndee woon laa siya baaxul ki nga xam ne dafa am ceet bëgg a xaalis dem rang si banque mëndu am xaalis problème la bëgg nañu wecceeku loolu su loolu jàddee wéy ñu ngi fi am suñ ndaw boo xam ne ñi ko wax Modou Diagne bokkoon na si ñu délégué woon pour ñu dem Spain moom mu ne ñu mu àndaloon na ko nañ daw ñu mu àndaloon nañ daw mu ne leen man duma daw ndax suma broda mu ngi liggéey foresterie te kilifa la fa rus naa ma Gambie yónnee ma may daw di dem si beneen politique kon Modou Diagne ñu ngi la wax ne ndawi Gambie xeexal nga leen te li nga leen xeexal am na solo ñu ngi gërëm nag ñëpp di gërëm waa réew mi dama xam ne président Barrow li mu diggee dana ko def jaratul ñu wax ko yoon yi man jaratul ñu wax ko yoon yi ku liggéey Saloum liggéey URR dem LRR mu des CRR South kon nañ tëdd nelaw liñ koy ñaan mooy nañ stade yoon yi 2026 yi ñun ndaw yi ñooy jël réew mi delloo ko sa loxo kum neex mu naqadi la ñun pare nañ ko te dafay am incha allah jërëjëf ci fi mu nekk nii dinaa oo ki nga xam ne mooy Alaaji Cissé mu ñëw wax si turu béykat yi Alaaji Cissé su si Alaaji jógee Galaajo Diallo mooy ñëw waxtaan haram ma waccal sama bi dafa xawal lu nak ala yow jar nga la pat hein jar nga la pat hein jar nga la pat jarul waccal ma sama ala yu bu ga ken la pato ay dafa wa bur assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maa ngi nuyu waa Ñaamina East Ñaamina West Ñaamina Dankunku di leen siyaar bu baax di jël suma nuyoo bi teg ko ci loxob honorable Daouda Dieng moo honorable Samba Diallo ak Biram Sow ñu yóbbaaleel géew mbooleem ku teew fi ci jataay bi maa ngi nuyu nag ñi ma àndal ci too bi yëpp ci ndigalal His Excellency President of the Republic of the Gambia Commander in Chief Gambia Armed Forces Chairman for NPP Alhaji Adama Barrow ñu ngi koy nuyu di ko siyaara bu baax a baax ñu ngi am mbégte bu baax di nuyu tamit njiiti baykat yi ñu àndal yëpp maa ngi Alhaji Cissé nekk vice président bu Farmers Union waaye maa ngi nuyu waa Nalwa waa Women Berela ak ñoom Aliou Sow Nakufa ñoom Aji Fatou Samba ñi ma àndal ñëpp maa ngi leen a nuyu di leen siyaara di nuyu sécurité bi yëpp ak driver yi ñu àndal yëpp di leen ndokkeel di leen mastawu coono ci coono yi ñu nekk yi waaye coono yi mbégte la yàlla nañu ko àggale ci sago maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nit balaa moo wax li ci kanamam day dalee ci gannaawam nawet bii ñu nekk ñun Gambia Farmers Union waxtaan nañu ak président bi waxtaan ak ministre of agriculture docteur Demba Sabali ci wàllu engrais bi ak managing director bu GGC Mouhamed Ndiaye yàlla def na engrais bi teeloon nay ñëw lool dëgg day tum xom seede nag Mamoud Fane fii ma koy waxee am naa fi benn agent ak keneen koo xam ne mu fi di agent teel nañoo jël seen engrais bi du ko jaayee Mamoud Fane Aïssatou Cissé Lady Councilor du ma bàyyi ma wax lu amut mu ngi fii waa Mamoud Fane la Ñaamina fii bëri na ay jaaykati engrais yu bëree bëri ñu ngi ko tasaare ci dëkk yi engrais bi teel nay ñëw baax na bëri na ba fii ñu toll maa ngi leen di yëgal engrais baa ngi fi jeexagul man mi maa ngi amee engrais mboolem agent yu fi ne ñu ngi dese engrais kon jërëjëf docteur Demba Sabali waaye jërëjëf président Barrow ñu ngi sant yàlla bu baax nawetu daaw bi traite bi ñu génnee dégg naa ci ay wax ñu ngi ma ci wax ay wax ji yëpp nag li ko lal mooy wàllu price su gerte bi kenn waxut ma ko danañ ma waxal président bi na ko nañu doolil price bi waaye xam nañ ne suñ niveau yi Gambie moo fi gën price su gerte moo tax li ma nit ñi di wax li ci ëpp mooy affaire Q-money bi Q-money bi la ñu ne daaw dafa bëri problème te maa ngi yëgal nit ñi ne président Barrow ak nguuram ak ñun suñ taxawaay waxtaan nañ ba ñoom xam nañ ne
daaw amoon na ay jafe-jafe pour ñu béykat yi mën a jotee seen xaalis taxaw nañ ci ñoom ba incha allahu rabbi ren bu soobee yàlla loolu du am. ma ne maa ngi leen di yëgal nag ne ñaari position laa taxawee ndax wax yombul dama nekk vice président bu pharmacie union waaye nekk politique ci président Barrow ñaari wax yëpp ci laay wax nag. baykat yi bu yàggut inauguré nañ fi juróom benn fukki tracteurs yu bees man mii su may membre am na yu ci am ñu am 25% boo xam ne nguuri président Barrow moo leen ko fayal muy juróom benn téeméeri junne dalasi ñoom ñu fayal seen bopp juróom benn téeméeri junne dalasi ñu jox leen tracteurs yi contrat bi ñeenti at la ñoom contracteur bi moo saytu contrat bi ñeenti at yi tracteur bi lu paan contracteur yi ñoo koy defar nga dese yow sa 50% bi di ko fay ci juróom ñeenti at bu paree nga moom sa tracteur loolu ku ko fi mos a defal Gambie président Barrow rek la. bu loolu passé am na machine yi convoy harvester yu ne fii mooy machine yu góob maalo Njaay Kunda fii am na machine bu fi ñëwoon di góobal waa Njaay Kunda yi maalo machine baa nga toog Sambel Kunda ku ko fi joxe His Excellency président Barrow ak ministre of agriculture docteur Demba Sabali lii yëpp yokkute la pour ñeexal baykat yi ñun ñu ngee bay maalo mu indi ñu machine bu góobee kay maalo isal ñu engrais ci teel jëndal ñu gerte price bi macha allah baax na waaye li may ñaanal président rek ndax dañuy wax ne mooy xiinoo Barrow Kayroo Barrow Balafa Barrow Dokula Barrow kon maa ngi koy ñaan mu doole ci price gerte bi dara waaye baykat yi ku waxal yàlla rek laa wax nag yàgg nañ ci réew mi de engrais buy ñëw taayim ma ne Daoud xam laa wax man ñun balaa ñu daan jot engrais boori Ogos mbaalu ko romb lañ daan jot engrais bi seer lool te li ci gën a bëri du baax ñu ne la mayewuma ko leblewuma ko ku mën jënd ku mënul baax lii la ñu daan wax li may wax ku koy wet ñëwal par exemple gi ma dëkk am na benn magasin bu fa nekk ba tey jalu engrais bu yàqoon fa te loolu ci nguuri yaay jàmme lool lu ko waral dañ ko war a jox nit ñi joxuñ leen loolu na président Barrow mosu koo def te du ko def ma ñëw ci beneen boor ci wàllu politique pharmacie noonu jëlee ngeen jëf ma ñëw ci beneen boor ci wàllu politique ñaami na ànd naag président Barrow jógee Banjul jaar North Bank Luwa ñoomi Oppa ñoomi Sanjal Badibu ba Siarar not dem Yuaraar gisal naa sama bopp lu fees sama bët te it gisaat naa leneen ndax nit bu àndee ak président bi gis loo xam ne ci ay këyit wax ci ak président bu mu wax ko dana rafet lool mu waxal ko ay nitam ndax seen xel mën a dal ma ne suñ ci Alaaji Aliou Paté Sam Màkka Njaay Kunda ba soto koy jaar yoon wi jaar fii ak jóge ko Cooya ba Dankunku ba ci buntu géej gi daf maa leer nañ yàlla nañ ko fekke te taw tim bi koy liggéey ñu ngi ànd ak président Barrow du ma waxantu man président Barrow laa ànd ak tim bi liggéey wàllu yoon yooyu ñu ngi ànd ak président Barrow kuréen baa ngi nii Paté Sam kuréen dugg na fa Màkka kuréen dugg na fa Njaay Kunda kuréen dëkk na fa suñ Alaaji kuréen dugg na fa Mamoud Fana gi kuréen dugg na fi baati jol kuréen dugg na fi waaye yaa ngi nii hay tension baa ngi nii jaar fi seen kanam olof nag mu ne ganaar du gis kuy bojj ji ba pare di topp kuy taxani ma ne président Barrow mooy bojj ji moo amee pepp mi ku bëgg pepp topp ko te ñaami ne fii nag alhamdulilah président Barrow moo fi gagné woon député yi moo fi gagné councilor yi moo fi gagné chairmanship bi moo fi gagné moom ci boppam 2026 insha allahu rabbi dana gagné waat lu ëpp loolu aji ami may ma tuuti rek 2026 dana fi gagné waat lu ëpp loolu ndax lan moo tax olof mu ne cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ waaye ma ne ku dem Hankalang barki de moo Njaay la koy inauguré juróom ñetti fukki kilomètres la ak juróom benn yéen ñaami ne ñun yoon ñuy tawat fii yëpp ndax mun na 50 kilomètres wala fotti dooyit ku xëye ngoon dana ko commencé te dana ko àggali insha allahu rabbi li may wax waa ñaami ne ñun ñëpp di ko wax waa Gambia nañ bokku ndey bokku baay am benn yéene am benn pas-pas ki yàlla tànn si suñ biir jiital ko muy His Excellency ñu topp ko di ko xelal di ko gunge te bañ ci ko fa kastal képp nag kum ñu joxoñ nañ ko topp amul député amul chairman amul council kum ñu joxoñ rek na topp leen ko rek nañ ko topp ndax moom la ñuy topp ndax kat atiyon allaha wa atiyon rasul wa ulil amri minkum yàlla ñu ko digal topp leen yàlla topp leen bi te déglu seen i borom seen i nguur yi te nag yàlla suturaal nañu baaxee ñu buur boo xam ne ni ma koy waxee du ma tay ci di ko wax de buur bu lewet buur bu laabiir ku baax ku mandu ku doylu ku bëgg nit doomi aadama yi barki dem bu àjjuma dama kool Moussa Ba na ko dama bëgg gis président bi lu yomb mu ne ma may ma 5 minutes ma wax ak moom
ma may ko tuuti rek mu collabo na ma président mu ne nga ñëw ma ñëw ndox moom ci néegam añ ak moom julle ji moom juma àndaata moom toog ci kër ba mu xew mu ma dem base mosuma am président ci président loolu taamul benn doomi Gambien boo am doole jooju ci président mosu ko am président Barrow li mu ngi fii def lu kenn mos a def wàllu hôpital yi ku dang health center dégg naa fi ñuy laaj hôpital du ma laajte de maa fa demal sama bopp hôpital ba président Barrow daf ko renouveler liggéeyaat ba mu dàq bu bees ba fa newoon tay si nañ ko esi yaa ngi fa fan yaa ngi fa fu mu ne nii ñaame na lu bëri jaaxal lañ daan demee hôpital waaye dellusiwaat nañ ko nag lu ko waral hôpital bu baax lenn rek laa ci sàkku président Barrow ci di ko ñaan ministre of health docteur Samaté nañu dimbale ci ay nurse ak ay yeneen docteur te dimbale hôpital bi mu gën a dem ci kanam ñaame na donte benn hôpital bi fi ne na am doole te dëgër rek fii ba Bansang benn hôpital boobu noonu mu ngi jël lu bëri te mu ngi solve problème mu nit ñi kon ñaame na hôpital Koudan bi na am doole bu dànkunko bi na am doole waaye ñaame na dootuñu jàmbar hôpital ba tey it bu président bi mën ñoo dimbaliwaat ndax borom wërsëg la mu dimbalaan ci yeneen i pour hôpital su ko mënee yàlla baax waaye your excellence fii ci ñaame na li gars yi naan no go area ku xam leneen na nga dem toog xam na opposition yu fii dugg naan leen lu mu leen defal ku leen wax lu mu leen defal na ko loo ñu defal ku leen wax lu mu leen defal na ko yoon yaa ngi nii courant baa ngi nii ndox maa ngi hôpital yaa ngi te yoon yii incha allahu rabbi léegi te mu ñëw commencé takkeere te maa leen ko wax du waxantu jërëjëf nokkel naa président Barrow bu baax di ko ñaanal successful toob yàlla na àgg ci jàmm 2026 yàlla na am ndam lu rëy lu kenn mostam xamu leen ne mooy peaceful président ci Afrique président Barrow ma ne mooy président bi ëpp jàmm ci Afrique loolu lañ ko jox médaille kat du moo ko xoote de adduna bi Afrique ñoo xam ne mooy fépp jàmm ñu jox ko du politique du programme moo ko liggéey yàlla jox ko tey dana fi toog ba ci kanam pareegul nag kon nag yàlla nañu yàlla may jàmm ñun ñëpp développé ni ñaami ne di xaar yëpp yàlla na egg si léegi ba ñu ñëpp ñu jëriñoo ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Abaraka Alaji Cissé. Farmer Senior. Farmer Senior son le président. Your Excellency. Your Excellency. balaa ñoo continuer waxkat yi. dañu ko tëddee naka ci Yàlla. am na teraanga yoo xam ne ñu ngi ko fi wone. bu ñaa soo do leader di jàng. ku ñoo ooyee Kumba Sow ak Mamat Sow. nga ko mee Kumba Sow ni Mamat Sow. ñu ngi la amal këlla ak gënna ak kuur. ye kunaw ni kulu ni kuda sobe. ñu jox la ko si teraanga. koy ba dire bu ñaa fel ne mo. Dankunku Fulakunda. Dankunku Fulakunda. seen jigéen ñi. ay la musolu. dañ amal mbuba Lady Sadio Mballo Barrow. dañ ko solo Lady Sadio Mballo. gannaaw loolu. o boori koolala. ki nga xam ne mooy Abdoulaye Hawa. même Abdoulaye Hawa fi. moom jox na président bi nag. ay kon di président fanam na. ay ni sodiya la. ay ni sodiya la. gannaaw loolu. o boori koolala. ku ñu naan Jey Camara. yaa ko may Jey Camara. joxe na ñeneenti saaku maalo. ay maa ni boobu naa ni di. moom nag béykat la boo xam ne. dama seen laajte mi yaa loo ko. jiraaf dimbale na ko bu baax a baax. si li nga xam ne mooy jiwu. turo di yàlla noonu. fii si Mahmoud Fana. Mahmoud Fana Diagne. kon ñu gërëm leen sant leen. di leen wax ne jërëjëf. sa kanamee nag. dinañ oo ñi nga xam ne ñoom la Women Enterprise Fund tamit dimbale. moo leen Women Enterprise Fund yi déema. si sa kanam tuuti ñoom it dinañ ñëw wone ko jël fii seen ceeb bi. wala fanam dinaa leen la ceeboon taaja. kon nag fi mu nekk nii nag. jam. ma oo Gilaajo Jallow. ay Gilaajo Jallow commande mu ñëw waxtaan ak waa Ñaame. ay naa ñaan la ko le ka bisimilah Gilaajo. Fama Chairman Mbaye Gueye. assalamu aleykum yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe fof ɓe kawri ɗo he meeting he ɓe ngannduɗaa ɓe ngarino ɗo midi mo président Barrow foti wan Mamoudou Fana haba assalamu aleykum ɓe jamaɓe konton namde ɓe ngaɗani mitino ɗo haka président Barrow konton e Mamoudou Fana koɗo de mi salmini président heɓe ardi ɓe fof sabuna jemma o jenngi jooni kala mo ngaaduɗaa président mi salmini ɓe ma yimɓe ɓe ngaaduɗaa e ndeer ñaabina ɗum ngannduɗaa hoorema ko ñaabinaaji tati ɗi ndenti o meeting e ndeer Mamoudou Fana ako sokuuta kumode jam fala ɓaɗa yo excellence ni nañorde ani maaɓeɗan ɓe Mamoudou Fana jam ɗi ñaamina sabola e mawɗe konton mi salmini gobano e alkaliji ɗi e chef uji ɗi fof e député ji garɗi ɗi ɗo fof alkalolu chefol ɓe a yehi konton ko kalanami président yo excellence a komɓe men fole ka liggiɗo e nder Gambia yeɗɗo goleke gande ɓanko kam hay minen ñaabina ɗo ka liggiɗo ɗo haɗi ñaamina ɓanko kam jeeyi ɗo ko fiyan te minen ma jetta he ɗum aɗum de jeeyilaw kam min ko ñaabina wees ngiyumi ndekoto ñaamina weske ko laawol min wullata silole kumbo bila duuɓi jeeɗiɗi ɓaawa kam ɗa sañi woro kooma minen kala ngol laawol nde ɗi silole ko kumbo kam kono a waɗino toon ko wona laawol ngol aɗe kuuɗo kiɗeno men makke siloti ɗum wonno arsugo amen noon waktu ko kam ɗana har ɓe mo woldi ɗo
a ligginoto ndiyam yejji ko ɗo kono janne boholji ɗi gandanɗa hoorema ndiyam ɗam huuɓata boholo mela ba tawamine buka dia min e hoore am ɗo gonmi ɗo saare am ɗo bohol moɗo a konde fawla saɗo ɗo boholo je te aduna aɗo duniya ɗo ala ko ɓuuri for ndiyam aɗo kuuɗe kene men kumade jiyode hay hunde ɓuura for ndiyam kuuɗe kene men kumade jiyode ɗum giɗiɗa wan ñaamina yole foloke ñamina banko ka ɗum ko hunde mawde womo kuubare sabu no tagaɗo ko ndiyam naɓata ɗum ako ko haɗamaɗum ka suula jiyol kala ko tagaɗo hajore aduna he ako haɗamaɗum ka suula kokonina ko ndiyam tan naɓata ko jiyoɗamane ko samba joni ko heddi ko laabi ɗi ako men to jawlem sila ko waldi courant o a waɗi o e courant o yo kele a nattini mitaji fof mital ɗumle fof kabare min no gonmi ɗo galle am ɗo mitaji jeego mbaɗa tela suwa kono dammanda mita woro wala bije temi nani on moya mitaji ɗi wiya ko guyteteɗi aɗo nama ko mitaji fan ɓe taddaɓe talala ɓe président haalan wotaɓe guytuɗi de wotaɓe kana tala ako kani bafre kana talade mitaji mbaɗa ɗiɗi ako mital merketa si ɗi ɓeydaka ni man kafa wota goɗɗi guitte han mo kane tala sawna liggima ɗi fof kadi yeɗɗo kole fof kabare heddi ko huɓɓugol ko woni men tole ke mara dron te muno andi huɓɓan noon aɗo ngalaɓe malala le neɗɗo darnataɗe ɗi poliji kam yeɓɓoɗon lo mbaɗa ɗi lampuji ye lampoti je heddo ko huɓɓugol ni wala fermatu foga mala ɗum ko maɗi huɓɓan wona nukaɓe malala ɗum min keeɓi ɗum ha pare mo soɗon fof kabare ko mbiyanmami ɓemen fore remoɓe ɓe ko sénégal ɓe keeɓi miijo manggo ye miral mbiya baɗe soɗo pulle sengo coggu guerte to wonam yo daati wiya coopérative o ita ko coopérative sekoji mbaɗanoɗi ɗi sekol mel ɓenuje siko temedere ɗin kemelen capanɗe jeegoɗe fof ko janɗi ɗi pesata guerte gambia ɗo jawda tamoronde kamɓe ɓeyɗo gatti e pese kamɓe jam ɗum tampinan remoɓe ɓe woɓe sénégal mbaɗan lande liɓɓe ɓe sekoji ɗi ako molli sekol mene sekol boy liɓɓe ɓe sekoji ɗi ako mene sekol boyni ɓen wota gokkeɓe liggoɗi hin ako akana ɗo godi wonda no woɓɓe mbatte ɗon ɗone sey wonno to laamu ngu watta hen junngo ma sa a bloki je watta sekoji ɗi ye ɗo sekol ɓe londe liggane sekoji ɓe mbawa sor guerte ye maɓɓe ɗo koke sekol saji si jol sanno gambia ako gambia siko temedere ɗin kemelen capanɗe jeeɗiɗe fof ko guerte ɓurta rem ako siba tan sewde ka tiyol sene si tawi ɗen coodaka ko ni man san remoɓe tampa a sénégal sibata tampinan min no beti a simbata ɗi jende ko ɗum taki ñaaguimi ako labna e de danda sekoji ɗi yo mbatte sekol ye sabatindi ɗi duttoɗi cooda guerte ɗe ye nguri e tiyol san sina ɗum ni ote bana banaɓe ako bana banoɗo ɓen garata o lebina si ɓe cooda guerte ɗe ɗiɓe tiyo sanna ɓe tima boto o ye ti ɓoɓo ɗogo ɗo ɓe o koɓa iba tere ba jiɓe ɓe ɗum liɓa iba feera ha si ɓooyi fona meeta siko wulure o jarta nanka wilkiri nen o wima temenle joyyi isa fay keɓe luru tawa demowo loosi wata keɓoɗa sénégal si boy laamu ngu soodi nimma sakundaya san laamu ngu si soodi nimma sakundaya san ɓen ɗaɓita hay hunde ɓe feñinina jeeɗe koɓe ɗaɓatno ɓe mballiri remoɓe ɓe men kela woy ko sénégal demara ñamen ɓen ko coodat tan wolba sannal dron tawi ɗin noon guydama ɗi kaɗama sood waɗa ya tara yimɗon mbaɗi ka san ganda tampere arate isano ko ɗum ɓe defata ganda tampere arate bata binala je isano ko bata binala ɗum ñaguimami mbiyedan la wolla ko won toon saɗe nde a wonde nde miijimi he gambia naɓe ko kalata ako même koɗara ka gambia no kamen fo e ñaabina ko haalta ko ñamina kamen fo boseji ɗi ako bosol boseji ɗi ako bosol boseji ɗi ko laamu ngu jiiɗi ako bosol mbasa kunda bosol le kono ɓe ɗaɓɓatto ko yaade bare ko ɓe to ko yaade pour laamu ngu heɓa hen pour laamu ko mbasa kunda e bosol je on tuma boos ako wato boso tijjantanoke yakkugol tijjantanoke accident i buga mira ɗum fof ko accident o ke ako wato buga mira ko boso se accident o ke buga o mira ɗum ako wato buga mira de kono muno fof ki gueɗe ɗiɗi won toon ako bar si la fula ko ɗum woni hen perside o ɓore kala je wonɓe derefa ɓe mbawa ako siga drive folle ma no walla ɓe ko collu hokku laamu ngu tokuya walla e dunɗiɗa to masa kundale sabotage ceeɗi fof boos wara neɗɗo e laawol ako wato wato boso e mota kisilo ka ceeɗi fof feera jawdi neɗɗo e laawol nayyi wadi ka wandi ni sota kisilo ka nden no ɗum laatine ako si korosi nden no ɗum laatine ako si korosi ɗum jinmami haala daftole fole ko famille toon men la taw kam gambiya naaɓe ko gambiyan koɗo muno heeɓi ko kalanmi on ngakuma sode si men fo ko kalananmi on ɓe men folade président baro ɗum président baro kala keɓɗo momadi a soto nanngu amudade kala mo heɓani o momadi ma soto ɗaɓiɗo najini ɗaɓiɗ président najini ha keɓa foya soto aduna o fop duniya faye de sa yilima aduna o fop duniya de yafom seeɗa sa yilima aduna o fop ako yedda duniya be président biteɗo adama o président men ka faye adama dagon peeri ɗum nane e aduna he atanmenamo duniya kono ba mbo innira o ako ɓe toto men la ko en tagorode fof funti ako haramadi mbiye ko dowle bala
mbo innira dola da men ko en tagore nde fof fun adama dum debbo dole do hay annabaɓe hen funde hani annabi o mo do adama le son keɓi on ardagolo min don mo adama sodo do neɗɗo kala mo innira mo mandi dola da men o ɓagata jikku makko e seeɗa fa daji ko sa nden makko jikku adama mbo ɓangi o a ko ade adama daji ko min bala ɓemba adama gawɗon jikku mbo ɓangi o hen ɓemba adama daji ko nay dola mbo ɓangi o he men ay mum nesika nden ko jam keɓɗen en wala kayro mo lesodo nden nangueɗa nanguel wala ngamuda ɗe carte garoje adu karte fami kana perɗen ha mbaɗen no ko mbaɗeten no oppose ene mbawi wan no oppose ene mbawi wan no oppose ko mbaɗirten ɗum mbakele ñamen si keeso wari ɓerne no makko tan ko ɗum dawonno o ko ɗum dawonno o ko ɓerne no makko tan min de ko ñaaɓi e nawe ko mbimi yoɓe mbaɗ ɗum Gambia no waɗ ɗum compine mo gandanɗa hoore ma on mari kulle jawdi Gambia ni nayyi ɗi muno yiɗi ɓeyda ɓay kaɓe doole ɓe keɓanoɓe liggori hakkude aynaɓe ɓe e joomaɓe gese ɓe e joomaɓe jawdi ɓe e jawdi he wurata ko ɗum collumi waɗa jaren police station ɓe ngala moto min mi heeɓi probléme hikka lamdi hikka ñina lamdi yimɓe pour ɓe ngara kono ɓe ko ɓuuri laabi nayyi ɓe mbi ko ɓe ngala moto e ɓe ngala moto de ko leyɗe tati ɓe jogui maɓɓe dogata hen foof muno yiɗi ɓe mballe he moto ɓe keɓa moto ko ɓe mballitoni laabi amen ɗi yaafo laabi amen ɗi président simin kalani simi immima ɗo wiɓe kamɓe leɓ ɓe mbiya ko tagui haala laabi président minen jiiɗi laabi ɗi mballamin ɗi mbawa ligge wallumin ɗi laabi ɗi jaaha l'hôpital koɓe kalta ko l'hôpital yaafo seeɗa gotol tan l'hôpital koɓe kalta koɓe kalata ko ɓe kaali kuɗam ɓe kaali dangungu ñamine wes ko hay hunde ala to nden wallumin l'hôpital wona ɗon mo ganduɗa ko mawɗo mo wawi won ɗum jinnomi haala ono joyi haala ko ɓuuri ɗum noon kono ko ɗo pondani haala ka Gelajo jarama mbokk yi léegi dinañ jàlla ki nga xam ne mooy seefi tulla bi fii si Ñaamina di Alhaji Omar Touré mu ñëw waxtaan ak mbooloo mi seefo bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين سيفو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين Mahmoud Fana Alkali ba kondom ani imam ani sate o mumobe Mahmoud Fana Alkali imam akil fay de gëdum nuy na len nga ñamina wes ñamina dankunko la alikalo ani la sefo le ani momo benta janga be tentu nga ko be ti ñamina sen alkali sen imam da chef yeb nuy na len nga na minister konton menkeda Ahmad NK Bati nga konton minister of local government honorable NK Ba nuy nen ko bu baax nga na governor konton Ousmane Ba ani ala deputy governor Seni Mbay ma governor ak deputy governor di Seni Mbay nuy na ko bu baax nga na dibitolu konton menkeda adon nga ñamina is dibito da ni ñamina wes ni ñamina dankum mo ñetti député yi ci ñetti ñamina yi yeto nuy na len nga na mo kende ba konto mi ala ba kedam fam fama de men keda sirif sawane de nga konto ani ide Suleiman Diagne bay bu ba di sirif sawane ak Suleiman Diagne di do mi ñam def ñu leen bu ba de konto ndiro murundira hi excellency president Adama Barrow kan anala delegation o be dina jagle nuyo yo excellency president Adama Barrow ak delegation bo andal hi excellency president Adama Barrow ntela diamo bitala fanna menna wala mu dogo me yake ni ñamina banko kan na kumre ko tenturo ni jayro bita wala to folo yo exchange matuma kaddi ngere mande fu moy jublu moy liggey mu ay bi ma na defa ko ci ñetti ñamina fi igos ibenyin silo men ka wonum ka murumuri ni Sénégal pour ka katia alhamdulillah rabbil alamin ñinan sama mi alan ko mbota ko mba ko no tembe funti ka ko no nga duro soda wato la nga engrais soda wato la nga machine soda wato la excellence ñe tentu ñe jay ila ministre to ya la menketa e sabalete sayon bi moy nga do tan ak be kat ci Gambia way dula wax rek sante nañ ko yalla ren
si njiitali sa ministre of agriculture engrais am nañ ko si waxtu jiw am nañ ko si waxtu te nawet bi tam baax na ba ñu la see gërëm di la sant bu baax mbe tentula fana mbe jayla hamdallahi bantanto bi me yalon ko ye boholo dayele je hi excellence nge tento nge jay di la gërëm nag hamdallahi bantanto bohol bu nga xam ne bëgg ko fa lekk si gërëm di la sant ñe tendu fana nge jay mali tera masiw me yalon ko yaati ñamina islam en kata sambel ko ndati ñina alhamdulillah rabbil alamin ka bula faro ko ka bete wati kiliola mo mambata je nge tento nge jay la gërëm nag di la sant waati turu sa président agriculture comme ba nga xam ne ñindi nga dañoo dugg si biir fala du góor maaro yi léegi soo bojjo ko léegi def ko si saa koy ñu ngi la see gërëm bu baax wa excellence mbe tentula fana mbe jayla do ku kendo mi ala ko abe ke ka nyim banko kan ni yaji be nyamina is nyamina wes nyamina bandankunku ni ayatara sate kemelom taworo wulo be yalon ko polol futata la be tole anim courant filol be mbe tentula be jayla ci fana courant bi tamit soo gisee tu ni ñetti jaamina yi téeméer bu nekk juróom-benn xaaj bi yëpp juróom-benn xaaj bi yëpp mu ngi mel ne am nañ pool yi am nañ courant yi am nañ fiil yi léegi taal courant yi rek moo des ñu la see gërëm di la sant hi excellence mbe tentula be dayla yiri wa do ko mi ala ka be ke ka nyim banko ka men kete gali nolte ñe tentu wala fana nge jay yo excellence la gërëmaat nag yokkute yi nga xam ne am na si gaani ni ci tunde yi ñetti tunde yi jéego boobu nga jël si sa nguur la si gërëm di la sant ñamina atoɗo kuɗan wot jare wot fulalom ñi woɗo wot ye community ambulance o dila hi excellence ñe tendu ñe jay nin sasa to bonde wade asitaria ka futa loptanoɗo ñaari woodi di kuɗan wode am na woot mu ne gërëm nañ nag parce que jox nañ nga leen ambulance gerte fu nit mu feebare rek dinañ ko mën a teel a jël ko eggal si lopitaan dama faju bu baax men gata sambel kundati ani bati njool moo nekk sambel kunda ak bati njool mbe tendula fana mbe jayla atoɗum moome yalon ko atoɗum wate ni wate ñu ambulance ole mo wulita wate isi futano loppitanoto a watola ila gërëm ci kat gaw loolu ne képp ko tawa haaji guddi sax soo soxla ambulance nga teel a jël si yóbbu la si lopitaan bi nga xam ne di nga teel a am faj ñe tendu wala ñe jay loolu tam gërëm nañ la si sant nañ la si kontondiro kola gannaaw nuyoo boobu ndolte daniro kela kaatu meññanta ka fo mooli o be fole parce que li ñu war a wax ni ñu wax nañ loolu i excellence ñi ñamina sabo mi ala ko walla benta ja ila suwola kuwol mumenti folo bi wala mu siloti yo excellence ñetti ñamina yi teew fii tey seen soxla lu mu nekk mooy affaire yoon bari doman olo kaatu kuwo aka folo doman la kuwo buka be buka keno waati kiliŋo la mu ne waaye ndànk la doo gis rek ndànk mbir mi yëpp du mën a sottee ndoor benn yoon bari ñi yirwa kuwol mi alan ko akata ñim banko kan gañil mel fo wol manke ñamina wes banko kan wol be kana ñi ñamina is banko le kan jam waaye liggéey yokkute yi moo wax ne nekkul ñamina wes a ende ñett ci biir ñamina is ci la ni tata ñamina wes wo ñoŋolon soo demee ñamina wes façon boobu fa nekk biin to la problème o mu menti te luy suñ soxla ñun wala mu siloti moy yoon ba inshallah ngalo nga danke na hi excellence president Adam Barrow ngani o be bala banku dimule momo ni ayata ko ila sula ko menti as tariyata o asudar barabe futale mala wato wallahi gom nañ tamine am nañ yaakaar ne president Barrow ene bu defé mu amal rew mi képp ku nekk soxla ba mu da am muy yéex na o gaaw wala mu yaakaar di ngeen ci jot kadu wati tamita nun jawato men ko ñim banko kan saate nin saate ba courant be futala be to wallahi doli ya sosole waaye jamono dañ doon wax ne fii réew mi fii sa dëkk bu ndaw dëkk bu nag ñëpp nañ am courant am na ñu ko weddi woon jamono boobu de bari hi excellence president Adam Barrow wallahi ata mu mansalati me alon ko atala mu dokuoti me alon ko kap banko doku an ngani la banku dingul la nafa kan wo mu ñu president Adam Barrow wallahi ñëpp réew mbir ne président Barrow moo am façon ene boobu noonu di liggéey réew mi comme ni ko doom bi day soxla ci ene bu set le président Barrow moo ñu ko mën a defal kaatu yiri wa ku jama mi ala ko abe jim banko kan be yo je nyaalale parce que liggéey yokku tay bari xew fii ci tunda bi ñëpp ci teg nañ suñu bopp bari mandinkol ko ay soosee ñu ne i jawo hanni e donga e mano ka fole ko ibem fala kankamal ay yo dina sam no so fete ci bir ge sax nala na mare punda bari wallahi mbe yalla ko hi excellence president Adam Barrow abe do ko men ñim banko ka ñim masa kundal be tamita mo ma ka ñim banko ka ñe bere wonde president Barrow len fi liggéey ci doom ñaari at yi depuis temps mi indi président bete ben nguur mus ko be liggéey adala manse amam futa sanji tam folo bira ñim banko ta ben nguur amu ta ko fukki at bi bu ñëre réew mi sanji tal lulu nim fe woli mo keno ñim banko ka juroom fukki at
fo yamira koye excellence président Adama Barrow wala keta banko ka o watola bimɓe même kumbolanta kumbola ɗum because momo iɓe lafirin kuulele la korda kono bari dow kuulan bari ma keno bari ta keno la wati kiliŋo la fo yake doman surti banko birin koyna fo katon ka dow ku a ñama ate keno la sayin sayi baraɓe koyrinma ko hi excellence président Adama Barrow momo ila ñantoɓe futalay ma watolale mbari musoɓen aladi kanne mbekkumo lola janne oma jalika alallahi bi ajiji inna jalika alallah yasiru allahumma rabbi salli ala muhammad Your Excellency am na yeneen teranga yoo xam ne ba tey mu ngi ñëw Your Excellency bu ñaa bu do fanam di jàngal ci candidat Ance Njaay ak groupe am ñu ngi la defaral cere ñu ne pour nga reeree ko Ance Njaay na la ka bu mo le fudo na ne ko station la kon protocole dimbale leen ni foofu protocole na le fudo na leen yodi na gannaaw loolu ku ñoo ooyee Baye Dame Cissé kam ne Baye Dame Cissé Bati Njool moo may président Fass wala président Barrow so suwala mais tàccu leen loolu waay albulo ko ci Baye Dame Cissé Baye Dame jërëjëf ak ñi fi def teranga yëpp ñu ngi leen a gërëm di leen sant Baye Dame ma bu ñaa ko be jël ba dee ba tedula léegi ki nga xam ne mooy ñëw waxtaan seek yéen nekkanani jamaay na kaca mooy seen député bi ñoo ooyee honorable Dawda Dieng Allah député ka me honorable Dawda Dieng su boobaa su paree ñoo ko dala parce que waxtu dafa fi mu nekk nii dafa guddi ñu ngi war a dem beneen meeting so ko la ñu dala meeting do la ñi nga xam ne ñooy Women Enterprise Fund Mr. Huma mu ngi coordonné pour ñoom tamit chèque bi leen président war a jox ñu jox leen ko fi mu nekk nii li ñoo def rek ñu honorable Dawda Dieng mu ñëw waxtaan ak mbooloo mi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin honorable Dawda Dieng ay ala tentu sinya soba mi salmini mbolo o fof akay jama be konton minen attonera salmingol ngol His Excellency President Adama Barrow konton do kere buñade His Excellency President Adama Barrow la e cabinet ministre ji makko ko ardi ko fof e délégation makko fof miɗo salmina National Assembly members honorable Samba Diallo honorable Biram Sow na député moñol honorable Samba Diallo honorable Biram Sow miɗo salmina gouverneur Siarar Ousmane Ba Siarar miɗo salmina chief ji Ñamina East Ñamina West Ñamina Danko miɗo salmina alkali imam Mamoud Fana alkalo imam Mamoud Fana be kontonna miɗo salmina Ñamina naɓe fof trude a alkalos so yi miɗo hebbinde salmingol ngol hannde ko sammingo tun heddi ko fota haalede ko fof haalama en haalta ɗo ko haalaka hannde kadi hiɗen wiya His Excellency ñamina ko probléme goto jogui ñamina ko probléme goto jogui ko probléme mo wawɗa wadde solve ko probléme mo wulɗa e wadde solve continuously ko ɗum woni laabi Ñamina East Ñamina West e Ñamina Danko si a daari a iwi ila Sinthiou Alaji ha Mbayen ha Mamoud Fana ha Thioya iwa Thioya yaha ha Dankunku yaha ha Kum sa iwi Kudan yaha ha Bani ha ka Mayo ko ɗum woni ko yimɓe ɓen haali ka bolo ɗo ɗillaɓe rek sa yi yimɓe no haala fi laabi noon ko président Barrow ɓe hino wadde solve probléme laabi ɗi kala si a yi sukalum no wulla
ko be nabana mo nene makko because ko nene makko jonta mako nyama ko ga samba ba ma kana ba ma da ka to ko dia ka susu ko do wadi kala wondo e wullude ko fi laabe because ko president Barrow woni wado sol problem laabe ni mo mo ni do kungo ga sila ko la ika kungo president Barrow ka ra ga silo dia because di halaji fo halama do kan di kumo be ko la jane si andari kasengo courant ni courant la fannaji de kasengo courant ni courant la fannaji de Paul jidi darnama chayden fof almost lo da sado de ko no faydo kono menen jogi hen small problem akoy bari ko ya ko ta de sodo ko dum woni high tension jidi akomo wala courant la high tension no idi natina ka der chay natina der branches of trees ye du ni sa do la do be natin no e der calli ledde yiru bulol ye dundi wala kato akwa kam to ye dundi yiru bulol de kono ye budi ye lo wala koto ye lo yiru le kono yiru bulol de kono so din calli aka do yiru bulol so dari hikka ka rainy season do Paul je hewde yani te dum woni ko serious problems kan nyamina sama ko ni fono ba kan ni yiru bulol kata mo si ko la ko do nati ko so meden toromo through his ministry of energy be dara honto Paul jidi wona wada especially high tension jidi ako do me la ministre da la mel mata courant la ko la ka jibe be bolo kala da surtout high tension la ko do pour ye jamfani yiru bulol comme ko chief wi ko ako ko ke fe men fo ko dum woni achievement jidi president Barrow e government makko wadi der nyaminaji de tan president Barrow na la masa kunda ye wa ko be sodo mene wattu me yahata school der nyamina do do bila karamo ko jamina ko jabado man ila men gayni grade primary 6 abina na primary 6 ba we were forced pour yahugol kombo yaha wada junior school e high school do le kara mo fule pour kara kombo kara kara ko fuje president Barrow e der nyamina is rek ako president Barrow nyamina is jama ko mais o hebi do two high schools high school ka bu fra roja nyamina is fof yimbe be fof suga be fof high school ko do be yata school from primary 1 to grade 4 akam ko nyamina is jama sa ni dinu blaka ka bu primary 1 high school ka daja nyamina is be acci wullugol fi ndiya nyamina bes acci wullugol fi ndiya nyamina danko ko acci wullugol fi ndiya nyamina sabol be sa ye da ji ku kumbola because cheyde fof recently mi hebno bogol fala bi nawde moy sare mi landi tawi ala sare de ala bogol e der nyamina is ako sa de on be fayda be dio so wati so da ba e bogol so do are ni ka de sa de ma na mo dio so de sa do ba ja do ko ja cey nyamina de fof nyamina fo nya sare fo sare hay sare ala wulude fi ndiya ako sa de nyamina sa bon be ko be ko jibo wosi ni te onkul gelajo wi do ndiyam buri wadde importance e gurdande ado ko gelajo ko de na ko na ko balo ko jibo ko kuma da be kono president Barrow ako yo excellency yo andu isa lonko yimbe artado yettamo ako mo daje wade do ko do be arado fi yettugol mo tum ina dan do ke jeyi do because ko kanko be yiri golle ka do be do ko mel saari no nga yiri goddo golle ni na re mo jabe do ko saari ko golle burtata mo fawde ni na re ka do ko la ka ko ke do kono hide andi nyamina is e nyamina wes e nyamina dankonko ko do ko ni nyamina sabolo wonani wawno before president Barrow man taran te jani president Barrow kana president ji ara no woni do di fof president men be kam bidan ko ni be hebirano from presidency to parliamentary to local government fof ko ni be hebirano siraje e der nyamiraji den tarifa kono e mera hebude president Barrow ka gay nyam ka president parliamentary fof local government kono e mera hebude development ji wonde nga hebude ne ma yiri wa ko so ko ya so president Barrow ko jame mi wata accude halugol mi salminani Alaji Cissé farmers union vice president ko Alaji Cissé farmers union la president fata kondo ala ka men natata pour wadugol mek so nyamina isnabe heba ko fala men mema ko la de ke de la ba dum dana ka ko nyamina ko so dama ya so yo excellency ako yo excellency men halfinima Souleymane Diagne honorable Souleymane Diagne na kala fema men halfinima Souleymane Diagne Souleymane Diagne na kala fema Souleymane Diagne ko darani nyaminaji din tati ko Souleymane Diagne de do da ko nyamina sabo te ko siara saw fofo dara do rino ado do siara sa do wala nyama mais menen sohli sifa e makko ko duri be so fulala ma a jowal le jamma fa yo excellency ako yo excellency mais meda wadde miti nyamina is nyamina wes nyamina dankun ko ne fana miti kany nyamina sabol ko Chief Karamo Touré ako Chief Karamo Touré o kani president Barrow nakke amma president Barrow so ni so la jana fadal do kala ko bamma ko nongo tawri dum awta dia fal kono ko kanko buri mujjude bamma ko bari ko le bi da fal because ko wattu bamma ko wadayno aka fa ka ke jamano men o meeda do yeddude adena ma soso bamma ko ari o continue bamma ko iwi do kanko ari o continue fa ma ko de jana da yo teddi menen jogi alkali goto jonnay goto e der nyamina is nga kali kili so do ji ci do nyamina jam o wi lang honorable akay go honorable himo inne Ablaye Hawa
Jallo. Gafa Abdullah Hawa Jallo. O wi honorable. Akonya honorable. Si President Barrow wi no wadde meeting. Akonya President Barrow ka mitno. Si ari ka meeting wi be hokkibe nagge. Ni na da mitna fo ko ngeso la. Wata landola sa aru ka wuro ami yonnete nagge na mana President Barrow. Ako ni na da yene ngeso na direction na President Barrow. O okki President Barrow nay ila President Barrow woni president meeting fof meeting o kay President Barrow nay bo sakiti yokude President Barrow nagge ko dum woni makani de anti may muna balne noditi rewbe makani o jetti nagge onti anti may o wi wadu meeting President Barrow. Ako kapin President Barrow ma sera mbite ma sama sang al mitno bras ni sokije ala banda menna wala may muna bande dem ba men kenum makati banko ka ay ni solo bunda de la ka ko sali President Barrow. Imo ka nder mbolo do o be jama ko jam. O meeda arde hiwragol President Barrow so mi halni mo wi o warta. Ande ma wuri fakara President Barrow ko do na ka ba. Gollo ko mi wi mo yo aru mi hiwrindira mo President Barrow be andendira. Akay ni do delaga akay ko na ay ni President yo ko dal ngolo. Kono through Ministry of Agriculture. Ako ba Minister of Agriculture. Mi fala. Because o wi wo ka ko yadna nay makko dingo fala. Ako ala to dollars ni so mi didame. Ko dungo fala. Asulata wala. Ila hande Minister of Agriculture no waydo. Adunga ala ko dem basaba yo no le. Through Minister of Agriculture. Through Minister of Agriculture. Men tori ke wallong Ablaye Hawa heba ka yarni nay makko. Ablaye Hawa ma ko jisi min dula. Andi ami wi yo time mo yoni. Andi ami ko kilo ya. Andi may yaaje ni nata nyamina. Awa bo mu resuye nyamina. Ni nyamina kolle ka nyaatili nyola. Gade jublu wa dem nyawa nyamina e jaga ko nyamina. Ni nga ñing opportunity si fa soto. Wala chance bi ko wala ko nyamina. Opportunity lo me alon ko aju asoto man dia. Opportunity bu ngam ko am ko yomul. Ngala fila ni na nyamina kolle diam. Ko dama de ma wata ko nyamina. Wala atina som danga ka wato jampan. So ngal be konton. On salminama on fof. Ide wiya His Excellency ko bismillah makko nyamina jiri tati fof. Bismillah nyamina jam. O jarama. Alim barabara. Honorable Abaraka Bake jërëjëf. Honorable Dawda Dieng jërëjëf. Your Excellency. Your Excellency. Fi mu ne nii nag. Ako say ko dem momento. Sa nguur lim taxawu jigéen yi. Ila ma sa kunda e loolu la men ko musol ye. Bu dooleel leen ci li ñuy liggéey. Pour que musol sembe du yalla do ko kono. Egsi na ñaamina fii. Afta la ñaamina ndo fana kane. Ñaar fukki mbootaay ñoo taxaw nii. Ako musuka fu mu wane be lori te. ci nga xam ne sa nguur. men yalla ko ma sa kunda. Seen doomi mbootaay dem si juróom benn téeméer ak juróom benn fukka. Ako moo keme moo wuli kiling moo keme wooro moo taw wooro. moo wuli kiling moo keme wooro moo taw wooro. ñoom leen jox xaalis bu toll si 2 millions. ye ko do dila men kay ta million fula fe. ak 2 téeméeri junne. ani wuli keme fula. pour ñu dimbale seen boppa. pour ye fandema. ci liggéey yi nga xam ne moom la ñoo yëngu. mais loo ko ba mama ko fanna. kon nag jërëjëf Kopeni président Barrow. alim bara président Barrow. protocole. Ako protocole. ngeen dimbale ñu. Protocole. Please. Protocole ñu ngi laa ñaan nga dimbale ñu pour président dem jeex ceeb bi nga xam ne moom lañ amal jigéen ñi. ale na marché ke ñun tambul ne na musul bari. Président me na bi tamala tamanya fa ñu ñatal. The amount is $2,200,000 for 20 women's group with a membership of 1,660. Independent, be a mother and a putana, and a second, and then the moment not a be, every woman I want to know. Why, Madigan? Everyone can know you. Whether you say to you, everything that I'm saying to you, Madonna Carolo. Remember, in South Eastern, the announcement of Mungu, Muslim Mariano will never Canada, when the Ninja Kumari Bando, when the local.
woto His Excellency ila wotimbal madi Kenya la mol ferenti ebe lori wo fana so His Excellency ezufudo la dimbal diani nag comme niñ ko xamee waxkat yi wax nañ ci yi nga xam ne mooy seeni soxla waaye tamit His Excellency président Adama Barrow su jógee dafa ànd ak ay kilifa yoo xam ne ñoom tamit li nga xam ne moom la nit ñi tawat ñu am luñ ci tontu ki nga xam ne nag mooy ministre bi yore wàlli mbéy mi honorable Demba Sabally dinañu waxtaan ak yéen ci wàlli mbéy mi honorable bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mbooloo mi déglu leen yéen mbéy mi sami saytu mbéy mi mu ne mu ngi sant yàlla. mi salmini His Excellency President Adama Barrow suma waxee soose it's okay mbe His Excellency President Adama Barrow konton maa ngi nuyu His Excellency President Adama Barrow silo kan anala minister men bebe silo kan ngawol konton ngana governor kendo konton membe CRR jam nuyu na naataango ministre sami nekk ci yoon bi fii ak CRR gouverneur bi fi nekk maa ngi ko nuyu na civil servant sol membe silo kan secretary do cabinet and chief of staff wol be nge konton ñi liggéey ci nguur gi secretary cabinet chief of staff ñëpp nuyu na leen na chairman o konton me al ngole be janjambure area council anindi governor nen ala deputy governor ani sefol membe nyen tundu sabol mumebe kan chairman janjambure area council governor ak ñetti chef yi fi nekk ngana député ol konton mel bijang honorable Dieng ani honorable Biran Sow and honorable Samba Diallo honorable Samba Diallo Biran Sow ak itam Dawda Dieng député yooyu nuyu naa leen NPP constituency chairman on melbe nyin tundu sabol ka nyamina east nyamina west ani nyamina dankungu nge konton baake NPP constituency chairman yi fi nekk ci ñetti gox yi nuyu na leen bu baax na NPP regional structure member CRR South nge konton ngani la women mobilisation jejang rohiyatu nga konton baake CRR South seen NPP structure yi fi nekk ak itam jigéen ñi wax noonu gis na ko fi mu ko nuyu diam laal diamuta jang ye diam kende balle ki jang wax kat fi wax ju rafet lañ fi wax His Excellency jang nyamina sabol tiya sene dulalom mani sene dulalom Your Excellency ñetti gox yi ñamina yi béykat yu mag ñoo fi nekk béykat yi gerte ak béykat yi maaro ak dugub ñinan sama keda jan normal sama ma manke andu man flood soto man drought fanan soto ñi dulal do sant nañ yàlla ren nawet bi baax na amul benn mbënn wala yàqa bu fi am bare nga lon ne ko ñamina sabol ye ko la dumo soto jang problème yalla ko ka fo salt intrusion waaye tundi ñamina fii ci faro yi ndoxi xorom si nday dugga ñaareel ci faro yi His Excellency diam la doye sekol la ko fo jang am na ko fi tawal ministre ko yi fii lafta limane la menna wolom ko lima ko buga xamal moo di ne wolom Excellency la yamaro ko do ñina seko kiliti je membe soronna seko me TOPC serum ñina fana be TOPC la le ci ndigali président Adama Barrow amul benn seko boo xam ne dina teg
c'est que fi nekkoon doon peese daaw ñooy continuer di peese ren bana bana sandir lal ñinang ite sandiro keno la nara bana bana le bawo be menke la sekodo seko abe masimo le soto la mealon ko abe tio screen na le fay senea jani ka samba depoto woto bana sandir lal ni mam masimo soto membe tio screen na wo tio memman screen wote na lan dolla depoto so momo be tio wafila mexo ya samba jiji sila sekoldo isela tio screen yela tio sang wara dabe bedaring wara mam bata da soto je seen gerte yi na ngeen ko yóbbu jiji si ci seko yi foofu lañ ko passoire benn seet wet waaye njoogaan yi wala baana yi duñ ci mun a dugal ngir duñ am passoire yooyu pour mun koo def ale mobile moo ni la kuwo kumbo janne wax ngeen mbiri fem xaalis ci mobile yi nga karamuta seedu nga ale bata da soto je na le tio pc pour ale alla kodo soto waati do al katama dula jang wala naal tata je fanal bu kana kodo soto coono ak jafe-jafe bi ci nekk daaw yëg nañ ko su leen ko fayee ci mobile yi da ngeen di dox fu sori bala ngeen koy jot loolu yëg nañ ko ñinang his excellency la yamaro kodo jor dulal be sialale andu jor lal fana ila kodo men ka tare bulu annanga mobe lafala ka mexo ñinan samal senela o senela ede tamala dula jang pour kade la kodo kamani la tio pc damen wo sade wo area to kiw mobile money jorla ñanta ka taraje andu kodo men sida wo ñanta tarla bulle pour senelal kana bada soto je his excellency president Adama Barrow ci ndigalam ak itam xalaatam bu rafet bu dooleel béykat yi jafe-jafe yi ngeen daan am ci fàlle mobile money rendu am ngir dinañ gis ne am nañ barab yu bari yoo xam ne nii su ngeen jotee seen mobile money rek foofu ngeen di dem seen xaalis ñu compté ko jox leen ko te xaalis bi dina doy excellency moo kiline engrais wala ko kumboja amna ko fi tawat miri engrais bi fi bare na diam la kendo wala mo vice president of farmers union Alaji Cissé ay je sene andi le fo sene ata ngami ay Alaji Cissé ki fi taxawal mbotay béykat yi leral na fofu ba oni Sénégal fo wala vice president ko engrais o bete ata gannaaw ki nga xam ne mooy vice président ni mbootaay béykat yi ci réew mi su taxawee fii ne engrais bi baaxoon na ako engrais o siita ne engrais bi bari woon na engrais o fanan daadiyata te ni yomboon na njëg excellency wala mu tooñaade te ñëw na ci waxtu bi tam mbeloorin jandamen fangoto ten mu ne fi ñu taxaw fii 30,000 bags of fertilizer wala be turi mansa kunda bulu me ko wo man sam folo fanweeri junne saako engrais moo nekk ci loxo nguur gi woto ni momo ko engrais o be mankeri ne woto njikida ko i manta engrais sandula bare gambe jang engrais manke o te keri jang kon ku ne engrais bi wala fertilizer bi dafa manki kon yow da nga xamul li xew waaye engrais bi am na lu doy engrais o ni men ko engrais o da serta kabrite baro mansa kunda lota mo nemenaje mobe engrais o sanana banku do to ka naati jang way me yidandi wolem ko engrais o ka bondi janne aka suunya aka sumogol ka findindi nyim banko kan way me yidandi wolem engrais o da diata janne do dina dulal be kon ko engrais bi serna waye gisu kenn kuy joge ci rewi Gambia dem di jëndi engrais bi ci réew di ko indi fii lañ ko jëlee ñenn ñi di ko toppale di ko rawale di ko génne ci réew mi sax di ko dem jaay engrais boto ite men sam wili killing keme killing aka tara baro man sakunda ay wili killing keme sey ay wala lafa ite la boto do so boto tang wili tang anin sey baro man sakunda ay wala lafa ite je dafa mel ni yow béykat bi soo jëndee saako engrais junne ak téeméeri dalasi nguuri président Adama Barrow tegal na la ci junne ak juróom-ñetti téeméeri dalasi yoo xam ne ni loolu la engrais bi di jaar parce que subsidise mooy tegal leen ko pour mu wàññi ko excellency jang na nin si tiyol siyata jam baake Sénégal fana siyata mbe men dani la wolem ila katul tracks nin sol la lapol Sénégal se fana nin sol la lapol la nin si lape o yabula nin si tiyol ye wala ka fitino naati nin si tiyol nin Sénégal tema ba nin si lape ol bule fangol ye nin sol te molla Sénéfengo mala isaje kayra e tara Sénégal nin si tiyol tema Your Excellency fii nag bari na nag kaar e daki bari nañ fi trop loolu tax na ñu ngi ñaan nit ñi pour fi nga xam ne moo di saawa nag yi ñu bàyyi leen yoon su ko defee nag yi di mun a dem lekki ak itam am fu ñooy naan su ko defee buñ leen gàttalu di fa def ay tool His Excellency jang ka kene kuo problème o soto jan demanding because ñinang na projet ko do bije gadino nga naati sade odo kabri nga sobe ke fitina man soto je nga design o beke fon nata nga bohol fula singa wo be diamu ma wuli kabri nga fenso dati e wultay ko wo keno nyin diamo le bije nata gadino sawndi bare aka menke aka banko bele fondi ba contracto nyin ay bohol fula sinne ni a sawndi
abe sawna damen atina bohol dol sinnola je aka bata dale nati mole yoto mbe lafila alfal ise nyin kene problème o membe nyi nyaminal do ise loje pour ka agriculture dema Your Excellency am nañ jafe-jafe ci wàlli parc place boo xam ne ni dañ fa war a def garden bañ ko commencé ba natt ko ba gis lépp ba war a commencé liggéey bi pour defar naa ko mu am waxtu fa jóg mu indi fitna boo xam ne ni indil na gàllankoor pour wàllu liggéey boobu ngir soo fa gasee boo xool ba pare te wax jóg fa suñ ko toxalee ci beneen place wala beneen dëkk dafa jafe pour nit ñi def ko loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen seet loolu su ko defee benn fitna wala wax du jot ci pàcc yi ñoo joxe pour nit ñi mu faa def seen aliye men kumbojang kudam mayo na depoɓe damen siloñi mambedeya ni sama sida naltata engrais o kamma moto tiyol ka bata walla ni tiya waafi wato sida ka tiyol samba dépôt to nga kalamutale andum ɓe loola jeele fi ngeen wax noonu jafe-jafe ngeen di am ci yoon pour nag dem su fekkee ni tawet bi jot na di yóbbu gerte wala ay magasin jafe-jafe yi am ci yoon yooyu yëg nañ ko te dinañ ci bàyyi xel dinañ seet naka lañ ko safara excellence bawo suwokuda mbaso maraj lay doku o menke ñamina sabol kono jang ika fo dame sambel kunda nga combine harvester kuda ma dila andu sefo fango yo fo janne sefi wax na fi combine harvester bi nga xam ne ni joxe nga ko fi ñamina janga rotaveto boat fula nga di janne ñi ñamina sabol kono jang am na fi tam ñaari gaal yoo xam ne joxe nañ ko fii pour dimbale nit ñi nekk ci liggéey ñi ñamina sabol kono mbe magasinol lokanne kilimbe nana ba nana ba dina am magasin buñ fa sampa Mamoudou Fana dobe lokanjele dina am bu ñoo sampa Mamoudou Fana Dingray Omar dobe lokanje Dingray Omar ta am na buñ fa samp Martin Grant welingara ilo Martin Grant welingara ilo ani Sinthiou Magaye ak Sinthiou Magaye ñinul be mu dulale de mel yaal ngoy muna fango soto ila man sakunda do ñi sango kono jam ñi ñepp am nañ njëriñu leen leen indil ci sa nguur yo andun na projet ko P2RS ay kobiro ke ñin tundo to baake P2RS kobi nañ fi faro yu bari ak tool yu bari fii hectare wili fula keme woro wula ay wala yewole kobi jang 2024-25 production season lu tollu ci ñaari junne ak juróom-ñaar téeméeri hectare lu ko ëppa kobi nañ ko fii ci at bi génn Touba Demba Sama Bani Misira ani Sambel Kunda ni tata Mali Kunda ni Sow Kunda so demee Mali Kunda ak Sow Kunda Roots project ko ay 26 hectares wala ko bije ci wàllu projet Roots bi ñoom docteur Diam ñu toll ay engrais o di la boto keme tallulu ani woro jox na leen engrais téeméer ak juróom fukki saaku ñi ñamina sabol ñetti gox yi ñamina ye mani turo di la men tata fo 21,000 kilograms joxe nañ maalo jiwu lu toll ci ñaar fukki kilogramme ak benn ye tubañi turo di la men tata fo 53,000 kilograms tubañi turo jiwu moo xëy tam juróom fukki junne ak ñett ci kilo lañ joxe ye engrais o di la men sida joxe nañ engrais bu doy pour hani herbicide chemical o men ka ñamo fa litar taw woro wala ni woro ye o di la le même poson bi rey ñax yi tam joxe nañ ci lu bari pour dimbale béykat excellent wobe yaake men kama wolom pour ka Sénégal dahandi loolu yëpp dañ ko def pour noppal béykat yi ni ajuɓe ñin tracteur kudol président Barrow la man sakunda e men naati c'était tracteur yu bees yi nguuri président Barrow indi allah député sabol mume kabre ñini ngaro ke excellence approuve le pour momoye tracteur kudama sono pour inshallah isal demano ñaame seen ñetti député fi nekk yëpp bañ laajte nangutoo nañ pour ñu dimbale leen ci ñetti tracteur nana bala gadino Roots project ko le a upgrade nana ba seen gadin bi liggéeyaat nañ ko gadin sababu je me alongoy ba dogu gan Sinthiou Alaji Amdallahi ani Ngawar Sinthiou Alaji Amdallahi ak Ngawar am na yeneen gadin yu fa liggéey min gadinol jira project ko le be dogu gan anu almost completed yooyu nag projet jira fi ñoo koy liggéey te daanaka pare nañ sila kilimbi je akumo meta fola am na benn yoon yàgg nañ di ko tabax membe bola Darou Salam kada Sinthiou Alaji kada Paté Sam Darou Salam dem be Sinthiou Alaji dem Paté Sam abenna projet ko le kono wol bang do ko le ani Mansakunda do ko le ma kaytol tarde ta demanding mu ngi ci projet ci World Bank ak bu nguur gi kay ni moo xaw a guddee tuuti rek waaye dinañ ko liggéey bare njiki dale wo ñanta ka commencé janni kari dandang waaye ñu ngi yaakaar ne ci weeru néew dinañ commencé liggéey yoon boobu excellence moo dool yeen ni si mindi dula ko kumbo jang am nañu fi jooy wala tawat fi nakki di naanee fi ñu naanale nakki ñinang na small ruminant project ko ay dula konontole identify pour ni si mindi dula Gambia jang fi nga xam ne nii mooy nekk ci bunti agriculture bi pour ñu toppatoo gàtt yu ndaw yi juróom-ñeenti place lañ
feeñal foo xam ne nii foofu la jur gi di war a naanee wodula kono ndol kono kilingo naata ñaamina janne ba kela baro kunda ñaamina dankungu banko ga ñaamina baro kunda ci suufi dankungu ñimbe excellence ya ke men kama wolem ka sénégal dahandi lii yëpp buuri président Barrow daf ko def pour noppal borom jur gi woto mbafola sénégal ye ko excellence ama haaji soto men tambita sénégal la haajola agriculture ministre docteur Sabally ne li nga xam ne ni mooy soxlaay président Barrow mooy yéen seen aajo béykat ay fere men ke tiya sangoto 1 billion ani 500 million ay wala ke tiya sangoto serum daaw luñ dépassé jëndam gerte ëpp na benn billion ngi dara si ak lu ko tegu ay men dépasse engrais sangoto 1 billion 400 million wala keta serum sangoto toll ci benn billion ak ñeneenti téeméeri million ngi dara si lañ dugal ci engrais bi daaw ñi mu dépasse wolde me alon ko niya kayma a mandum secteur o secteur do ay men yitande wala agriculture lam ala priorité di xaalis boobu yëpp soo ko seetee yëpp ci bunti mbéy mi lañ ko dugal pour dimbale ak dooleel béykat yi ci réew mbaal daani la kuukili ne la dinaa leen ñaan leen la nkana président Barrow busa buso ala katari buso la ala sobe ya kamma nkana busa buso la me alon ko bawo ay kurango futandi dula dolto ay silo futandi dula dolto menul man kurango soto menul man jio soto isa foko fo nimma soto janni 2026 nkana busa ala katari buso fangola may buñ caw président Barrow ci góorgóorloo boo xam ne mu koy def nga gis ne courant ak yoon ak yeneen liggéey yi moo yóbbu ci yeneen dëkk yow amuloo waaye fekk na nag yaa ngi ko mere ci loolu ne loolu nga koo cawee buñ def loolu bawo nga moyle mo dol ka fako c'est fere ke ye silo dadanye jannin 26 walla fere ke ye kurango naati mo le jannin 2026 kurango doku o silo doku ate tariano la jannin stanji karitang walla karitan ni fula kondo bare aman fuda almale bare president Barrow ate fango ya fole ko kurango be futala momole ma Gambia banko kan woto ngamira mol nyanda ka o dangene wala hakilo kono ise amuta o nyama janni ka foko hak fere ke ye kurango naati mol ye janni 2026 wala am nañu danka fu président Barrow ne fi be bala dewen 2026 ngeen indi ñu yoon wala courant wala projet sangam mu ne duy demee loolu président Barrow wax na Gambia yëpp ne su neexee yàlla du yàgga Gambia yëpp dëkk bu ndaw dëkk bu mag ful waay nekk courant dina la fa fekk te loolu commencé na ñu ngi koy gis soo dafay defee ndànka yoon yi itam ndànka la bu ci amul tey itam ëllëg dina egsi ci yow loolu la ministre bi di leeral ngaaron daal men sonde o men man son Gambia bima ani Gambia kunuma aman kilia andum président Barrow le mo sababodi kum neex kum naxari Gambia ni meloon démba ak ni mel fi mu nekk ni ute na guddi ak bëccëg te gannaaw yàlla président Adama Barrow woto ni sambay kurango soto dembay kontani ni dembay machine turango soto sambay kontani kon su samba amee courant demba dafa war a bég su demba amee li nga xam ne moo di machine kon samba war naa bég His Excellency nge kondo nge nimbara Gambia Sénégal to yàlla Your Excellency ci turi béykat yi réew mi maa ngi laa sant di la gërëm ala barka jërë ngeen jëf jërëjëf docteur Sabally wax ji leer na abaraka baki honorable minister docteur Sabally kumo soniyata fi mu nekk nii nag ki ñoo mooy honorable Hamad NK Bah say ministre mi mata Masakunda ringola honorable Hamad NK Bah mu ñëw waxtaan ak yéen wala naa bina kacala bismillah honorable minister His Excellency President Adama Barrow ak ministre yim àndal ak government officials secretary cabinet ak ñëpp ñi fi teew yëpp mais président Adama Barrow kontona e ndogu ñoo ministre secretary cabinet aning alpha be minunaɓe silokan permanent secretary director yi heads of institution yëpp permanent secretary Masakunda ñaaton koolu ñeɓe konto maa ngi nuyu suñ député yi fi teew député Samba Diallo Ibrahima Dieng ak député Biram Sow ndax député sabol ngaminu ɓe fote ñeɓe konto di nuyu councilor yi di nuyu chairman Janjanbureh area council di nuyu chef yi di nuyu alkali imam yi ak kilifa yi fi teew chairman Janjanbureh area council chefol almamol alkalolu allah ministre ko al konto di nuyu NPP executive and di nuyu waa NRP nuyu waa APRC waa GMC ñu ngi nuyu parti ala ñi ànd ak ñun ñëpp NPP parti yolu NRP APRC ani GMC ani parti côté won ben ni minu be do ko la ngeen ko wax bi nag du bari ndax tontu nañ yëpp ku mo te si ala kaddu be jaabi tale li ñu wax ya min fo tontu nañ ko nga jaabi le dafa am ñaari mbir lañ fi wax kuma fula wala fota jang ñu ne iko ganaar si sew su gisee kuy bojj du topp kuy rooti ndox ni yaaje si sew be jibila normala aman tour la leje bon njëriñ bang ci Adama Barrow nguuram ti neñi bébé président Barrow le wone na ko aduna yëpp jënoon ak moom aya jële dunia be fana yaaje ñu ne
iko nit bu demee robbi ab jahat may la yàpp ako ni de mala tata ay kelmo muta ay subola je su amee ñay nga desal yàpp muna ba nay samo sogo aba dilale fo bon Adama Barrow wone na ko eti woto president Barrow wo yitandile bon nag li fi am woto ministre ko moom dina ñëw tontu li xam ne mooy seen sunna ate binnala le ka jabiro ke ko min mem mooy seen mbiri yoon yi wala ma la sila ko Adama toggana ba pare yekk moo des president Barrow ya tamile silan ka ni do wala seen député yi gëteen nañ ko Allah député ya batandi nit ñi gëteen nañ ko wala ya batandi waaye moom plan rek la doon demee bare atakata ni plan ole la min plan bi nag sotti na plan o timmata mooy ñëw wax leen li muy plan seen yoon yi naka la koy saafara cokore ka diya mo role somoda ni alfa ba nata fo balaa maay tëral suma kàddu nag janni men na ko mo dandila woote registration baa ngee ñëw ako carte to safo bina sila banko kan coow li ako coow mu mebe soo amul carte ngalaw ni man carte so ko kesatije coow li mo coow be soo amee carte woote wuloo élection ngalaw ni carte de bulu ima carte fay nafata la jóg leen uti carte na wato sidal wuli ale bu leen ko tayalee alkana nafa na ngeen ko uti ala ñini chef yi alkaali képp ku war a am kayit banku ni wo banku ni ñanda kayito te buy doomi réew adu banku ni wona fexe leen ngeen gis ko ala fere kaliya am na fi benn dëkk nag duma ko tudd ako saate be janta to fola alkaali ba o saate alkaali last election tambila daf doon bañ a register koo xam ne kii supporter Adama Barrow la ake balane nun ka Adama président Barrow la supporter lu safe be dañ leen di indi si yeneen dëkka wo saate dooru dañ naa yóbbu si beneen dëkka ke samba saate dooru ñu utee fa karta ye kayto safe am nga si ñaamina gii asoto ñaami asoto waaye nag duma tudd turi dëkk bi bari asatenta to alkaali bu fi def loolu Allah ministre ko alkaali wa alkaali wote loi bi jaar fi mu war a jaar ak yow loi be tamale kanem anyatami tam doomi Adama bu ne doomi réew bu ne banku ni wo banku ni da nga am sa droit am sa right am sa gëdd yalla ñanto ni hakole soto la banko ka kenn mënul la ko xañ moote bali no la wo hakko bon nag woto pare leen ali pare uti karta ani o wato sila am seen karta yi pare ali ala kase soto suñ mbor mi na mbiriba suñ mbor mi na mbiriba ab général duy dellu gannaaw abuka murum koba coono bata liggéey doko jub ragal yàlla bëgg réew mi mooy métier am kooku mooy kan Adama Barrow jërë ngeen jëf Honorable Amad Nkeba. Honorable Minister Amad Nkeba Baraka. mbokk yi fi mu nekk nii nag. baadi ñaminen koɗo sayin woteef bi egg na seen ndaw liro sudiyata tomola ki nga xam ne moo ñu fi taaj ñun ñëpp alata kola alfambiyatina ɓe siri jal ñëpp nga ko dégg li muy wax moɓe lafta momi moyla mooy ñëw wax si wole ɓe na kacalale kooku mooy kan wole ko jumati His Excellency banko président Adama Barrow His Excellency Adama Barrow moom mooy ki nga xam ne mooy Commander in Chief di chairman OIC kon nag Excellency bismillah ali banko président so bulo la mais ko naɓe ñola mbakata campagne colɓe sénéari mbak ɓe sénéari alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en ñetti on signal saba maa ngi nuyu sun njaatigi mben jaatima kontonna gouverneur député gouverneur ak ñu moo liggéeyal gouverneur alarannomalan ko ani minu ɓe dow kuola ñu ngi nuyu sun député yu fi nekk président ko na député sagol mi maɓe to ay konton di leen gërëm di leen santa ke ɓe kilin naaru tendu ke jayi si teewee bi ak seen taxawaay ila lo ñaala anin kamaɓe jan di nuyu sun chef yu fi nekk na banko chefolu ngal konton di leen gërëm di leen sant ke tendu ke jayi nuyu alkaali dëkk bi nga saate alkaalo konton nuyu imam nga almamo konton nuyu alkaali gox gi yëpp ani tullo alkaalol min almamol ɓe min maɓe taƴan mboolem waa Mamoudou Fana ñu ngi ko nuyu Mamoudou Fana saate mol ɓe ngal konton di nuyu kilifa yi yëpp banko anin saate alkaalol alfal ɓe ngal konton di nuyu mboolem ku fekkee meeting bi momo ni maɓe tañi ɓego tañan président Barrow ko al konton waa ñaamina nag jigéen ak góor xale ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp ñaaminan kono musukunda ke kunda ɗinnin keɓangal ɓe konton ñu nga xam ne ñooñu laa bokkal si délégation bi nin minu ɓe tamo kan suma ministre yi na ministre nu
ñu nga xam ne ñooy technicien yi anina technicien olu lonnaalu suma mbokk yi ak suma ay xarit mbaani ngolu min teerolu ñepp ñu ngi si yoon bi ma ngi leen di nuyu ni be silo kan ngawol fanan konto Aliyama Cissé rek suma xarit la waa Ñaamina la mu ngi fii mu ngi fekkee meeting bi ñu ngi ko nuyu bu baax Ali Cissé Ñaamina ko dem termalem abi janga konto sun politicien yu fi nekk na politicien on mi bi jang ñepp ñu ngi leen di nuyu ne mo be konto di nuyu ñepp ñu nga xam ne ñoo jàpp si meeting bi ka mo be konto min ya lon ko e buludu ñu meeting oto be meeting bi neexee nii meeting bi taaroo nii fo be ma ñi an ñaata adiyata Mamadou Fana Dia kontaan nañ lool pour ñëwaat Ñaamina fii président Baroka kontaan ta baake kana Ñaamina Dia yoon bi nag lu tax ñu ñëw fii silo dalilo mu minti mi yen sabu jang mooy ñu ñëw waxtaan ak nit ñi wala mu nim banko mo se ñoje di sekata at bu nekk dañ ko dee def sa wo san ka kele ren nag mooy 2025 ñu naan nem 2025 lu tax ñuy war a def loolu munaati na ñanta ka ñinke yéen a ma jël liggéey altolen ta do ko wala nit nag su la jëlee liggéey modu naye tombo ka do ko kay jar na at bu nekk nga ñëw ngeen jël compte ay waji bo len pour waati o waati yana futama ale compte bo kon ñëw compte loolu moo ñëw fi ici wala dina compte bo wolen sambanan ja loolu tax déglu ne ñëpp wala dina nga ya wala beera moy moo leen lu ngeen wax fii ale mi ngomin fojal ñu ngi ànd ay technicien yu aay ning technicien londa balbe silo technicien yoo xam ne dañ xarañ lool mool min yaalon ko e kew yaata baake technicien yoo xam ne dëkk bi rek moo leen tax a jóg mi ya wol beela wulo pour banko la ko bind nañ yëpp feno fen fota jam wol ya safele luñ fi bind nag ye mi ngomin safe jam suñ delloo si capital bi ning futata office oto dinañ toog ñu seet ko mba silal nga juube lan lañ mën a def léegi se mu ne keno say say ak lan lañ mën a def si kanam ali se mu ne keno ñaato loolu yëpp dinañ ko seet ñu segg ko yëpp be jibe nga be bo ñoto waaye nag meeting bi neex na lool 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 Mamadou Fana ñaamena jam be o diyata baake lu tax ma ne meeting bi neex na ñaajen ko be o diyata ñëw fii Ñaamina kana ñaamina jam junne nit cross capet ñu ñëw join si suma parti mo wuli kini bota parti do to ka kafuna parti yoma loolu de neex na lool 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 wo buda warata baake diyata baake mboolem ku nekk si aduna mo be dunia kono lu ngay ñaan mooy yokkute ikamin duwa ani kamin dani wala mo yirwaat benn affaire rek mooy loo xam ne bëgguloo yokkute am si ko kilindore man la fi yirwaaye so mooy ay moom kenn bëggut mu yokk wala ma si moti ani yakkan kato waaye lii moom jàmm la bar ñi mu kayroleti te jox nañu confiance adu ngay na wakilo bambandi le jox nañu óolute ay la bamba mo fanandi na Ñaamina fuñ nekkoon demba ko Ñaamina be damin kunum ba tey foofu lañ nekk hani bi be woleto fuñ nekkoon demba kunum be damin tey moo raw biire tambita loolu am nañ gom-gom boobu tey waaye ñu tontu tuuti bari sa jaabiro te domandi si yu nit ñi wax fii moo leen min fojan nit ñi wax nañ fi affaire courant ye courant ko fojanne am na sax ku wax fii do yaa fo moom daf ma jox ultimatum ne fii ba 2025 jee dama war a taal lampa yi fii woye sarfole dina ko janni ñin sango ɓe ɓanne sel courant o mala moom loolu la wax woye wole kawo di waaye dinaa ko wax ne bari mbe wo jaabila ko Ñaamina Dankunku Ñaamina Dankunku si juróom fukki at ak ñaar sañi tandul li fulo minu tambita président Jawara président Jammeh beena dëkk amuloon courant hani saate kini man courant soto jee si Ñaamina Dankunku jee si 2016 ako kabo 2017 be 2025 fon be ñin sango min to ɓi juróom ñeneenti at sanji kononto kono ñaari fukki dëkk ñoo am courant si Ñaamina Dankunku sa te mois walle courant soto Ñaamina Dankunku kono juróom fukki at sanji tan lulu benn dëkk amuloon courant hani saate kini man courant soto si juróom ñeneenti at na sanji sayo kononto ñaari fukki dëkk ñoo am courant fu mu nekk nii courant o ɗum tawto na baro man sakunda bu nga naa ngeen xayma loolu ngeen seet ali nga jiiɓe nga wo kima baake dëkk yu nga xam ne amul courant saate minu man courant soto juróomi dëkk rek la saate lulu Dankunku ma fo te juróomi dëkk yooyu aɗa wo saate lulolu maa ngi leen di wax ne mbeñum folane ko man maa leen promise ne dinañ am courant balaa end of 2026 ndeɗañallahi janni alammaɓe ɓe banna courant ɓe futalo o saate lulol tole man maa jël engagement boobu ndeɗaga wo tawota wax nit ñi Gambia ne pour ka fo gambianole moo leen foo nekk si biir Gambia ɓe dawoɗa banko kan fii ba 2026 janni 2026 dinaa la jox courant courant ɓe futalemare ñu ñëw si Ñaamina East min naata Ñaamina East si juróom fukki at ak ñaar sanji tandul ni fulo nin tambita ñaari dëkk rek ñoo amoon courant saate fula wala courant soto Ñaamina East ñaari dëkk rek ñoo amoon courant
courant ci Ñamina is sa te fula damma wolle courant o sodo sanji tallul ni fulol ko 2017 be 2025 ko karambe bitilo min to si juróom ñenenti at na sanji kononto kono ñenenti fukki dëkk moo am courant si Ñamina is sa te tan nani wolle courant o sodo Ñamina is sefu banko to juróom fukki at sanji tallulu ni ñaari dëkk sa te fula juróom ñenenti at sanji kononto ñenenti fukki at e ñenenti fukki dëkk sa te tan nani ah fon naa différence boobu bari Ñamira ali wo koddo jibe si Ñamina West nin nata Ñamina West depuis juróom fukki at ak ñaar sanji tallul ni fulol minu tambita benn dëkk sax amu doon courant Ñamina West hani sate kilin man courant sono Ñamina West sefu banko man bu ma ñëwee ak léegi kabri nata 2017 fo ɓi juróom ñenenti at na sanji kononto kono fukki dëkk ak juróom ñenenti dëkk ñoo am courant sate tan ani kononto wolle courant o sono Ñamina West sefu banko léegi bugga naa ngeen aate foofu silan ali wo kiitiyo te ali alɓiɓe juróom fukki at sanji tallul ni fulo min tabi amuñ dara imon fen soto Ñamina West ah léegi si nit ne juróom ñenenti at bi momin nata sanji kononto kooku lu def lu mel nii way ñin ñon do bu sifake fon naa daal soo ko waxul jërëjëf tam ani ngamera ni ma famay ko eni mbara waaw war nga koo bàyyi si jàmm ngamera ñanta bulala kayro ko no yaajel ko ñi a katal kon sun nguur gi dafa uti ak nguur yu fi nekkoon woto ndela Mansakunda ni wo Mansakunda dol minu botaje i fatatale man suma nguur gi ndela ñi Mansakunda fu mu ute ak nguur yu passé woon ani ñi Mansakunda minu tambite la i fatata ñamin sun pexe du benn na feerol man ke kilinti sun wërsëg du benn harjel man kilin sun doxalin du benn tamaña man kilin sun xam soxla nit ñi du benn na molla suulo longola man sun kilin buga Gambia du benn na banko kano man kilin sun wakkirlu du benn na wakilo man kilin sun engagement du benn ani fana na kulu takiña man kilin foofu lañ ak ute gaay ni Mansakunda fulol fatata wala ñama ñu ne nag soo emoon ak nit xam-xam so amut rek soo emoon ak nit xam-xam ni mooma kañan londola soo leen emoon xam-xam na kañanta londola nga gën koo eew i kunintati gën koo wakkirlu i wakiltati gën koo bugga sa dëkka i banko kanam ka tambati gën koo nangoo liggéey i sontaw ka wakil ka ɗo lu nga mun a def du ko mun a def i se kutumi ngo teyno eta ata kenola man nte seen Baay Faal la mala bay faloti yéen a ma jël liggéey altolen ta ɗo kola yéen ay suma patron altolen na patron yéen lu ngeen bugga allafta minna man loolu lay def nte président Barrow ɓe wole Olof Njaay dafa ne surwal ko ku la abal bot ni mi e fois ñaa fu ko neex damin diyate fu ko neex da waɗa diyato fu la neex foofu lay xool amari iɓe jere jibele kadra dele kon man yéen fu ngeen neex rek man foofu lay xool ato gambian ko lamin diyatale ɓe jere duuɓela man xam naa ne kuy wax diggante am moom ak yàlla momoɓe folay temoni ala fola Gambia démba Gambia kunuma ak Gambia tey ani Gambia bima dafa ute a fatatale Ñamina démba ñamina kunu ak Ñamina tey ani ñamina bima ute na lool mel ni guddi ba a fatata baake ko suutoɗintilo xam nga nit ñi lan lañ dee werante yaɗo molke ño soso minna biir bu métti ngeen di werante ko kono alka waaye bot bu métti bari ñaadimo boobu amul werante ya wo fekkote wuto man suma liggéey bi bot bu métti la toon dala ɗo ko mu ñaadimole gis nañ courant yi nga courantol jele gis nañ school yi nga karamugol jele gis nañ boxool yi nga boholol jele gis nañ community ambulance yi nga community ambulance o jele kan moo musa dégg community ambulance biir Gambia waɗanenama community ambulance o min ɓe tarla sate kono ka sa toon bonni ke samba l'hôpital o bu maa jël réew mi kabrin ɓe banko tala soo seetee Gambia fii ba Gambia daj Gambia tonkorɗano ɓe ni a juuɓe juróom benn fukki ambulance moo fi nekkoon ambulance tan woro wole ɓe Gambia fu mu nekk nii bii ɓe tilomin to téeméer ak juróom ñaari fukki ambulance moo nekk Gambia ambulance o keɓen tan worola Gambia wole soɗo bii tilola na Mansakunda ko si juróom fukki at sanji tannul nin fulonin tambita juróom benn fukki ambulance moo fi nekkoon ambulance tan woro wole ɓe jannum Gambia mumɓe ɓe léegi bii téeméer keɓen ak juróom-ñaari fukki ambulance ani tan woro wole ambulance o keɓen moo nekk Gambia ala jiɓe te ba tey maa ngi yokk ambulance haɓɓiɓe ambulance ol ka fuka démb rek may na ambulance kunun donga ambulance o ni liggéey bi du benn dafa utee do koñin soɓeyata mbake a yintandi alan kene mata man nte liggéey bu des ma diggante Ñamina
do ko min tudani ñaminan ko tema boo xam ne maa ngi koo xalaat guddi ak bëccëg ni yalla ko dem na mirote sudani tili pare see def lu nekk ka pare ka kobe ka pare see xar suma tànki tubéy ka lo sim fulola kak pare dem sax dem daaji banque sàcca xaalis ñëw liggéey ko ni ma sonono fa be jarala nga banque tay nga ko do ta nga mooy seen yoon wala ma la silolu te inshallah su yàlla nango ado ako ni Allah taala kiti taala ni ala sonta seen yoon yi Allah ñaami na silolu xayma nañ ko yépp na beesumane juróom-ñaari fukki kilomètre la kilomètre tam wara wulan ba mu mebe waaye dinaa leen wan ne juróom fukki kilomètre yi dinañ ko def inshallah bari ba falale ko kilomètre tam lo be ndewol do bulale ni lu ma def Saalum naminge Saalum def ko Ñaanija ngake Ñaanija def ko Hakala ngake ñoomi Hakala def ko Kiyang ngake Kiyang def ko Basse ngake Basse dinaa ko def fii mbake la jane ni ala sonta ñu ne ku la jox ndéewoo momo e da samo dila jox la añ ay kontomo dila jox la ñogonal ay sita dila su la diggee reer na e la hedi sima su timis jotee julli rek xaaral reer dina ñëw fitro sani do yesi ila sima o binala dina ñëw abinala sima o binala amul werante dina ñëw ako so sorte woto abe sima o binala bu leen yàkkam di def leen ndànk-ndànk abe kana hawja don abe futala male benn affaire rek mooy problème Gambia ku kilinam Gambia na problème oti wujjee moo nekk Gambia loolu mooy suñ problème silaya wala ben tamatema wala problème oti soo gisee fale yoon ni e siloje dula nga ne dama war a am léegi ay te fana sa ko fana ñanta so la sain sai réew na du mun a demee noonu banko dum ci tano la wala ñama suñ kër yi sax fuñ dëkka halina kordal ko no be dami am na ko sampa étage yow yaa ngi si néegi ñax doy bu ñamalo ite be ñantam bu ko xanaa yow bëgguloo sa kër na xanaa yow bëgguloo sa kër fo ite man la fi la kordal yow bëgg nga sa kër ni ite be kordal ko kañ na sa wërsëg noonu la demee ma do e harge mu ñantam bu ngolete si sa biir kër bu nga nekk ibe kordal fo min ko am na liggéey yoo xam ne jeexul foofu ate banna do ko be jemin te bés bu nekk yaa ngay xay pour liggéey kër googu ibe mi rebe kala ñami man mii mu ngaa gis nii am naa kër boo xam ne ba tey maa ngi am foofu ay problème hani mi ndel mi be loolu janga kordal so mi yalo ko ma kon Gambia duñ ko mun a liggéey si benn bés to banko la haajol be do ko be te keno la wati kili waaye si juróomi ñeneenti at yii ñi sañi kononto kono liggéey bu at biir Gambia do ko min keta Gambia si juróom fukki at amutoon fii sañi tanlu ni fulol aman soto jang jàmm bu am Gambia kayro min be jang si juróom fukki at yu passé ni sañi tanlu ni fulol mi tambita amutoon Gambia ñi sañi kononto aman soto jang am na ku wax fi affaire engrais do e fa jambandi ko fo waxuma la sa engrais bi teel a ñëw de ma fo engrais la na ju waaye sun engrais bi moo dul jeex bari na engrais fertilizer mi be jate banna ay dinaa am nañ engrais sainten jambandoɓe banko ku paree bay jëndal engrais léegi ni laftala sañ sa engrais bi jeexul mu ngi fi am bang abi janne te balaa moo jeex beneen mu ngi ñëw janni ñimɓe banna do fana mbina si at yu passé yëpp noonu la doon demee ka tamandi no wala ñam man ku wax ne ji awma engrais loolu dafa may jaaxal lool la ko deman jambando so la kan wax boobu dafa meloon ni génta la si man amulda ko mole ko si wolem génta la si wolem waaye nag bari seen waa dëkk si boppam moo ñëw fii allah saate mo fonle lota jang wax bi ba mu leer nañ mboɗa sisemi mboɗa passé sam ay kumo sénéan ji nga luñ bugga lafta minna ku ñëw si plateforme momo nata diyamu waxal lu am min keta min ji nga soo waxee lu am yaaje min keta daf lay dimbale ake makoy le dimbale ñu ase makoy dimbale réew mi ase banko ma dimbale technicien ay yi technicien on ma si liggéey bu ñoo def ibe do ko min keka te loo wax adu yemi min fo ñun am nañ kayit a kaytoɓe laare kon kuy wax rek momoɓe min fola waxal lu nga xam ne loolu moo am min ɓe keeri min keta wo fo soo waxee lu am rek min keta ni o ke loolu daf ñoo jox xam-xam wo ka londole dinna yokka ñu pas-pas asen wakilo la fa lu nga xam ne gisuñ ko woon mam min jelu yow soo ko gisee ni te yaaje ñun ñu taxaw si do selo pour ñu mën a saafara loolu pour nga makato bay fu may daanelee suma kàddu na na ko mo banna dami baani won mooy wolemo mbooleen lu nga xam ne amu leen ko woon si juróom fukki at ak ñaar yi mbemin folale ñaaminan ko alfota felo fenne no sañi tandu ni bilaa yëpp di ngeen ko am si président ni Barrow ala sonta président Barrow marol abe futala mo mbooleen lu ngeen amut woon al nene mam bima min soto
yëpp di ngeen ko am si suma taay ni ala sonta bebe futala mal na mararo wato man awma beneen soxla ndema haaji soto seen soxla rek laa am Allah haajo dorom be wala to doxuma beneen soxla man ku ko len tama seen soxla rek laay dox Allah haajo dorom be wala nekkuma di xalaat kenn man momo mira yéen rek laa nekk di xalaat ka to le mira yéen ay suma patron atole ma patron yéen a ma jël liggéey atole ta do lu ngeen bugga loolu laay def lafta mi na me wala ku la abal bot momo e fu ñaake so fu ko neex foofu ngay xool jërë ngeen jëf andi mbara baake musidɓe on jarama haray ko ɗum ɗo min addanno on hannde kadi emeɗen yetta team fulɓe tv on fof mi yejjitani hay goto Allah ɓeydu jaam e nder leydi ni koye jaam tan ɗum ɗo heƴata président Barrow toujours jokka men no min heɓiri meeting ji ɗi women addana on inchallah haray miɗo yetta team an on fof miɗo yetta Samba Galadio Mballo ha France jooɗiɗo fewno ɗo hogguiɗo NPP hara on jarama ko jokkuɗo men konko mi musidɗo on Kadidiatou Diallo waɗe like waɗon subscribe waɗon comment no mi wolirane on télé ko télé mum ko noon andi ko faala yeeto ɗon min awa on addande ko faala ɗon kon on jarama